Sen Ndoyen TV abonneel ci chaîne bi like vidéo bi dugg ci commentaire a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin barkeb asmil sukóori asmi umóori kasir xuyóori bi lakki daahi bokki jullit yi bokku taalib yi muy bàyyi xel seen télévision As-Samadiyya noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan sama borom yàlla dolli ko man gi dolli fan wi dolli wér gi ci barke lislaam ba fi ngi amaat mbégte di jibbi sunu nuyoo ci diine lislaam dina yàlla boole ma yurid duna lasi yuriduhu al-murid wa huwa ayyun samadun wa baaxi subhaanahu suukan fin wa waaqi nan sant tey feddi li sun tawhiidi baada salaatina alal waxiidi te seetlu yónneen ya ñëwoon ci duniyaa faxakadun lañu woon ku nekk wéy na te seetlu xayrul xalqi ak saabaam ya ki tax ba yàlla bindu mboolem jaam ya teewul mu dem ñu naa wa ma muhammadu ila rasulun xad xalat lii lu mu doon duniyaa su doon kërug sa xoodeyaale xayrul waraa makka dun ko jaale waaye la yóbbu ahmadul makkiyu dellu su yóbbu ahmadul mbakkiyu du bàyyi sun maam Cerno Ibrahimu kilay di xaadimun këlay maxdoomu yooye la yaari xew yi lee ko yatteel fa Daaru Muxtin xew yi lee di mbetteel ak ala sayidi Ibrahima ma jooy la suuf Ibran xawaata fiima ak ala xalili Ibrahima ma dellu jooy la asama xadima tudd na ko juróom benn weer mu door a feeñ jamono neen soxna di ko romb rek sëñ bay daal di am soxna ni ko tuddee naa la ko wax ko suñu noot waaw loolu fi la ak mbaax yéen ak boobu mu rëy sëñ am soxna ci bopp neen sëñ moom ko den compte ba ñu sëñ bay jaajël daa wécc ay sërëm na ngeen ko warmaal koo xam ne ko sëñ bay jaajël waaw ñoo ñaan sa borom yàgg taxawal ànd bi te benn seytaane bañ cee dugg sëñ Moustapha mii nga xam ne mooy suñu baay du suñu kilifa ci fànn yëpp yal na ko yàlla dool dëgër ba ñu yéen mën ko àggale waaw jërë ngeen jëf sëñ kan noo nga siyaar waaw moom sëñ waaw ñu ngi def kon yenn dégg kàddu yi nga xam ne moo tukkee ci jotaay bii nga xam ne jotaay ko Cheikh Ibrahima Faty la borom Daaru Muxti ñu ci fàttali ko ak a ñaanal nag Serigne Mbaye Ndiaye selli waaye ak mboolem rek bokkam yu baax yam ko bokkal te ñu nekkal moom foofee di ñaanal itam bokkam yu baax yi fi des maa borom yàggal leen temee leen wér te taxawaayu Serigne Mamor Mbacke moom sëñ Abdourahmane ak mboolem bokk yu baax yi ñu feggal jotaay bi kon xam naa noonu rek la ñuy wéyali jotaay bi dañ koy tàllal loxo yi rek mu ñaanal nu su ko defee nu wéyal liggéey bi ci kan incha allah. maam Cerno Ibrahima Babullah ahin ala xutbil warasil jaay xalifatil xadimi dunallahi ayin ala xarmi rijalillahi sayxu suyuxi xaidin lillahi way mana way man ma ko ñaanoon wirdu def ko sëriñ fu may jëlee ci fardu moo ma mayoon fa daaru wirdu xaadir ci darajey sharif ba abdul xaadir dellu ma may musabaatul asri dellu ma may maaxuusu waxtu asri saadatan ridan biduni suxtin moo ma ko warlu woon fa Daarul Muxti ma jooy la Cheikh Ahmadu Awa Balla baayam ba faw xawoon ca kër maam Balla
ma jooy la Seex Ahmadu Awa Balla baayam ba faw xawoon ca kër Maam Balla ma jooy la Seex Muhammadul Habibu baayam ba moo pon njëriñ am ciibu wayaa xalilullaahi wa isaandaan la gétti woon góor ña defum ndaja wallaahi saara ngooñ war naa tuur ma jooya jooy ba say bët yi muuru saaru gi lax na sama xol bi woona ak képp ku bis bi tax a jóg rek ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la sant di la sa wàccuwaay te di leen xamal ne nag ñun amuñu lu suñ bis bi buñ ko fonk rek fonk nañ la bëgg nañ la te gis nañ ñu ngeen ñëwee jàpp ci baax a baax ñu ngi nuyu di leen sant war ngeen a yow jaral na tey ndax kat ñun suñ bunt ci Sëriñ Tuubaa mooy sëñ Mbay kenn ku nekk la nga am da nga koo war a fonk kon nag sëñ Mbay rek lañ am moom la ñuy sagoo moom la ñuy tiitaroo ñun daal ñoo ngi nii rek takk suñ digg laxasaayu rek ànd ak njabootu sëñ Mbay gi lu ñu wax rek loolu la ñun nag ay sët lañu waaye nag sët yu bëgg sëñ Mbay lañu ñu ngi góorgóorlu bu baax ci topp mboolem sëñ Mbay ndax ku liggéeyal yàlla boroomam ku ko liggéey rek yàlla dina la fay. salaamaaleykum wa rahmatulah yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi yéen mbokki dëkkandoo yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaar di leen tatagal nag ci suñ bis bii di ñaan sëñ Mbay Njaay Thiel fa mu tëdd yàlla na ko fa ñaane fekk ak njaboot gi yëpp ñam fa fekk ak ña ko fa fekk yëpp di ñaanal suñ kilifa yi jiitu yëpp yal na leen xeppee àjjana te ñaan gi yàlla jotale leen ci ak mboolem wooy dawlu yëpp bu loolu wéyee nag ñoo ngi sant mbokk yi di sant dëkkandoo yi di sant sët yi surtout sët yi jigéen yi nga xam ne ñoo nekk ci waañ bi suñ fiite ñun ci wàllu waañ bi suñ jëwriñ Nogay Njaay ñu ngi koy sant bu baax ak sooda ak ñun ko àndal ñëpp 6 heures du matin ba léegi ñi ngi fi démb ba léegi sax laay wax ñi ngi fi kenn taxawut kenn toogul ndax lépp bëgg bis bi jag rek kenn ku nekk nag li ngay sàkku ci bis bi ak di ko ci ñaan yal na la ko suñu borom defal ci barke borom daaru ndax boole nañ seen pas-pas ak seen yéene ak seen xaalis ak seen doole lépp def ko ci bis bi ndax lépp bëgg bis bi jag képp ko fi ënd ñàqare yal na ko borom daaru saafara lépp bu dërëm bu ci suñ borom def rek lépp bu dërëm bu ci nit def rek yal na ko yàlla ful ba nga bokk ci milliardaire suñ Bàmba yi barke suñ taa kontaan nañu baax sunu xol dafa sedd di ñaanal Baay Tafa mi nga xam ne nag moo nekk ci sunu kanam yàlla yàggal ko ci sunu kanam ndax ñun ko jooyuñu baay jooyuñu maam ndax moom ndax ba ñu làqoo ba nëgë ni mi ngi fi jiital ñu te fakkatal lu bëgg ma nga ca lu soxla ma nga ca suñ bëgg xonq benn yoon ak ñim ko àndal ñëpp sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp daa nañ ko teew ay déen barke Sëñ Tuubaa barke borom daal bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman asi marshiyatun li shaykh ibrahim fatihun bak bismillahi ghadiril murid mamluka soob la def ci am murid wallati yaf'alu ma ba léegi rek ñoo ngi ànd ak yéen fii ci bis bu mag bi ñuy defal Serigne Mbay Njaay Thiel ñu gisu nga ne bisu fàttali ko waaye bisu ñaan waaye xam ngeen ne ku ne màggal ne bernde fii nu nekk nag di àddu ngeen di teewlu noo ngi ci waañ yi nga xam ne fi la ñu waajale xéewal yi ñuy jox ñi nga xam ne ñoo ñëw ngir siyaare si ci bis bu mag bii ñi nga ak Serigne Souhaïbou dañ koy bàyyee kàddu gi rek mu leer na naka lañ waajale bis bi ak naka lañ toppatoo bernde yi nga xam ne moom la ñu waajalal bis bu Serigne Mbay Njaay bi. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah suñu moo taala ñu ngi lay nuyu bu baax di la nuyu yaa ñi nga àndal ñëpp di nuyu mboolem ñu ngi seetaan di la nuyu ci turu daayira Xidmatul Xaadim mooy mbooloo mi lëkkaloo di ànd liggéey sax Mbay Njaay Thiel waaye nag di la nuyu ci turu kilifa kër gi ñu sëñ Abdou Salam Ndiaye ñu sëñ Mbay Njaay Thiel
ak Serigne Koso rakam ak Serigne Moussa mi nga xam ne mooy jëwriñ dañu sant yàlla bu baax nga yàlla defal ñu tawfeex bis bi ni ñu ko teewe woon daaw yàlla defal ñu tawfeex ñu teewaat ko ren dañ ci sant yàlla bu baax ndax am njàmbaar du dara lu yàlla dogalee nag bis bi mu jubsee bi ñu waxtaanee ak kilifa yi ñu dénk ñëw liggéey bi jëm ci wàññi ñu saytu ko lépp luñ ci bëggoon ak luñ ci nasaloon rek yàlla defal nañ ci tawfeex waaye nag ci seenu jàppandal ndax jàppandal nañ ñu lépp loo xam ne soxla woon nañ ko pour ñu mën a saytu wàññi saytu nit ko ayib niñ ko amee woon ci ay xalaat ak niñ ko nase woon lépp dëppoon na ak ni ñuy jëflante ak ñun kon am nañ yaakaar ñu waxtu wi toolee fii midi di jot ñu dëg mën a ina daanaka ci yëpp tey nañ ko ba noppi fi nekk ne dañuy xaar waxtu suur jot rek ñaari soo loolu nag ak farlu moo ñu ko may ak teel a jóg nas lépp niñ ko war a nase ci turu sëñ Ousmane ñi nga xam ne mooy jiite daayira Xidmatul Xaadim ak ñi ànd comité d'organisation bi yëpp ñu jiital soxna Nogay Ndiaye moom soxna Mbène Sylla ak soxna Soda Ndiaye moom soxna Mbodiane Diop moom suñu baax kon yàlla def nañu daal taw fi nekk nii amaguñ benn tardement ci liggéey bi ñu war a def ndax waaw yéem naa wax dëgg yàlla kilifa yi jàppandal nañu li ñu soxla woon ci matériel yi ak li ñu soxla woon ci dépasse ak li ñu soxla woon ci lépp ba fi ñuy waxee nii bu fi am na dogal suñu borom bu ñuy sëlmal ci sibaar rek dana mën a incha allah jërëjëf kon ba ci kanam bu ngeen toll ci tey rek waaw ñu ànd ak yéen waaw incha allah ñu ngi leen xaar bu ñu ci doolee rek 14 ñu ngi leen jox rendez-vous daal 14 heures pile ñu ñëw fii incha allah ñu séddale def berne yi képp ku teew ci biir foo mën a nekk rek loolu la fa war a fekk ci wàllu xéwal loolu la fekk ñu ngi waajal lépp muy ci waañu mag yi waañu ndaw yi jëwriñ ñëpp a ngi taxaw jotu kenn nëpplu daal 7 heures du matin ba léegi ndax yàlla defal nañu dañoo waxoon 8 heures gën ngaa naaj 8 heures et demi ñu taaw waaye tawfeex ji ñu suñu borom defal 7 heures 40 yooyu taal loolu nag tawfeex la ndax mboolem ñu tëb nelawul dañoo fanaanee fii waajal lépp mu jàpp ne ndax moom daal sant yàlla daal yàlla nañu yàlla defal tawfeex rek waaw ñu ngi sant bu baax di sant nag suñu kilifa yi ne suñu kan di ñeen ñaanal suñu borom gën leen a kàttanal ba li nit seen kanam ci ay naan lépp ñu doon koo matal ndax bu ñu naan peccum liir bu neexee nday jàpp taw ak kon ñu ngi leen sant bu baax di leen sant bu baax yéen waa Al-Mouridiyyah As-Samadiyya sëñ moo tax ñu ngi lay sant bu baax a baax waaw di leen sant seen kilifa bu baax di leen teewal ñu ngi leen sant bu baax a baax jërë ngeen jëf kon yéen leen def naa def 14 heures incha allah ci baax baax na jërëjëf jërë ngeen jëf kon mbokk yi kon dégg ngeen kàddu yi tukkee Serigne Souhaïbou jëm ci mboolem téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi seetaan As-Samadiyya santaat gërëm Serigne Abdou Samane Mbacké moom Serigne Souhaïbou ñuy jëriñu liggéey bi ànd ko ak ñun yabal na fi itam ci mbaaxam ak yaatulam waaye daayira Xidmatul Xaadim li nga xam ne ñooy taxaw màggal gi nga xam ne mooy bis Serigne Ndeye Ndiaye ñoom ñoo ngi leen sant baax leen gërëm dégg ngeen li nga xam ne noonu la ñu waajale ci pas-pas ak Pastef ba rendez-vous bi ñu joxante woon kenn ku nekk respecté nga ko ba laataa ñu àgg ci waxtu woo sax ñu ñëw defe ko nañ ko taamoo woon ci ñoom kon yàlla leen yàlla defal jàmm ba àggale ko jàmm mbokk yi kon dig daje ci kanam ci yeneen jotaay fii ci bisu Serigne Ndeye Ndiaye Thialy ak seen bokkum taalibe Mokhtar Kane Ndongo Touba jërë ngeen jëf lay Ibrahima war ngeen yow jar na xëy garab gu ne ga keroon waa daaru nee na jirim naaj waa nga nit ñey jaaru imaanu diinuna aqul imaani wasaa'ibul islaami wa lisaani jarnoy kenul diine dirug lislaam moo jëkk moo mujj te moo fi xam daam kenul la yor mbaarum sëriñ ba naay na leejël yóbbu gal ne ya daanu aay na maam Cerno dem na yóbbu far sëriñ daam sëriñ mamar ab sañu ngi indi yoog daam kenn dootul xam la alquran ci Mbàkke ku mel ni Seex Abdu Maram waa Kokki way man express ba teer na te taxuma ak te wàcc teel na jileeg saxaar te di machine bëgg na maam Cerno mécanicien bëgg na xawma saxaar gu may dugal bagage ba un boo si ñooy borom bagage yi fake ba dem na toppi manduwaar ga maam Cerno dem na fekki Bamba jëm seen télévision As-Samadiyya TV waaye ànd ko ak Ndoyeen TV ñu dikkaat fii ci bis bu mag bii ñuy fàttali ko jàmbaar xam ngeen ni yéen a ngi gis léegi ci wàllu mag bi nga xam ne ci la ñuy waajale bernde yi waaye fii ma taxaw yaakaar naa bu ngeen xoolee déguisement bi dootu leen laajte ñan la mooy fédération Ahlu Café muy ziyaara ak ñaanal bu baax jëwriñ ja di soxna maam Issa Mbacké bintu Serigne Modou Fati Xari ko ñaanal fan gudd lool waand ko wér barkeel islam nga xam ne moom béralu ko benn màggal yëpp buñ ci yëg rek
yitte woon na liggéey li fa Serigne Touba ànd koog mbokk yi mu baaxoo àndal liggéey bi tey rek bi mu dikkee fekk nañ mu tànn ab équipe yabal leen fi jëwriñu ko Mame Thierno Ndiaye Mame Thierno nag mën nañu wax ne dafay taxaw ñaari tànk ndax fii la bokk beneen bi itam mu bokk fédération Ahlu Café àndaat ci xidma bi nga xam ne kon ñu ngi ci liggéey Serigne Baye Mame Thierno dañ lay bàyyee kaddu gi nga dikk ak ñun ci naka ngeen waajale bis bi ak taxawaay bi nga xam ne moom la ci Ahlu Café am bisimilah. jërëjëf sëñ Mourtala asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam di santaat bu baax sunu yaakaar tey ëllëg di Seexuna Ahmadul Xadim waaye tam ñoo ngi ñaanal Seex Ahmadu Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi lool di ñaanal tam ki fi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall waaye tam di ñaanal mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi di ñaanal tam suñu kilifa soxna Maam Isa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ndax moom itam moom moo ñu fi yebal waaye sëñ Mourtala jërëjëf ci laaj bu am solo boobu tey nag ñoo ngi ci màggal gii nga xam ne mooy màggal Sëñ Mbay Njaay Kell ndax dëgg yàlla tam ñu bokk ci ndax ñun sunu maam la mu nekk sunu maamu cosaan dëgg yàlla tam fii yëpp samay mbokk la waaye tam ginnaaw bi yàlla defee tam ma ànd ak soxna Maam Isa Mbàkke ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi soxna si tam képp ku ñuy àndal ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi bu say mbokk xewle tam kenn du ko fa jiitu moom loolu mooy ab sababam moo tax na tey jii bi sama maam xewle moom nag xëy na jàpp na boo nekk ci yenn yitt yoo xam ne mënu ko fa bàyyi moo tax mu yebal mbooleem dong yaa ngi nii ñëpp ñëw nañ ànd ak man ci màggal gii di màggal Sëriñ Mbay ñu ngi ci sant yàlla bu baax nag ginnaaw bi ñu ñëwee ci sooba léegi ñoo ngi ci café gi ñoo ngi ci was bi ñoo ngi ci meew mi ngir lan taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñëw nañ ci yëpp ci fi ñëw rek gisu sa bopp xam ne liggéey sama Maam Isa Mbàkke ngi noonu balay sa bëri baal ak maaram kon nag ñoo ngi sant yàlla bu baax si Mourtala café gi ban xëyee ba léegi wax dëgg yàlla mbokk taalibe yi ñoo ngi ci segg bi ñëpp ngi naan dëgg yàlla soxna Maam Isa maam ku ko xam ko ci café ndax café gi kat soxna Astu Gaawaan maamam moo ko joxoon moo waral nag ñun ñi ñu nekk ci di nat na di ànd ci ak moom di dem ba fii ba bitim réew barki dem la dem Màkka di ko jox naari ñu koy naan ñëpp di sant Sëriñ Tuubaa loolu nag moo tax comme dëkk Sëriñ Tuubaa bii moom képp ku fi mën di xewle moo xam magal gu mën di doon di nga fa gis waa kër Maam Isa Mbàkke ñu joxe café ga alhamdulilah nii ngeen koy defee comme ci cérémonie bi incha allah waaw nii lañ koy defee waat bis demee ba cérémonie bi commencé waxtaan wi lépp loo xam ni ataaya la wala meew wala was ñu koy soxla kilifa yi dinañ leen ko fekk di leen ko fa jox ci anam bu mucc ayib ànd koog dongay Sëriñ Tuubaa yi kon nag liggéey baa ngi noonu sat nañ yàlla baax di ñaanal tam màggal gi yàlla nañ ko téewe ay déwéni déwén di leen sant tam yéen Mourtala yéen As-Samadiyya TV ci seen liggéey bu am solo bi ndax liggéey Sëriñ Tuubaa bi itam ngeen ko julut wan ko taalibe yi kenn du ko mën a gis ba ciy def sa yitte kon nag ni ngeen def itam yàlla na yàlla sa borom yokk tere bu baax a baax a baax a baax mu jëm ci kaw ca kanam ba fépp ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu jote fa ci dooley Sëriñ Tuubaa sat nañu waax jërë ngeen jëf mbokk yi kon liggéey baa ngi noonu mel ni fas yéene ànd ak yéen fii ci xaayra ci kër Serigne Mbay Njaay Kell incha allah dundal bis bi ci temps bi sunnat rek ni ko sunna santaane wala ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee ci mbooloo mu daje muy jàng alquran jàng xasaayit sikkar ak berndeel gan ñi berndeel leen ci biir waaye berndeel leen ci rox te mooy waxtaanee ak ñoom ci diine waaye jox leen aw ñoom ñu barkeeloo kon loolu rek lañ fas yéene nekk fii jërëjëfal baax a baax soxna Maam Isa Mbàkke liggéeyam rafet na yàlla yàlla guddal fanam tamay ko wér doon ko waxee barke démb rek bi mu demee Makka alhamdulilah bi ñu koy seetaan suñu xol sedd na buy ndax café gii nga xam ne ku ko miin ne café Touba mu dem di ko fa yóbbu ci Makka sama karama ci barab sa raw dootu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko xelal naar yi loolu lu am solo la jërëjëf yàlla yàlla yàggal liggéeyam jërë ngeen jëf mbokk yi kon jërë ngeen yeneen weer laaj na ko si di Mbàkke ku bëgg a dégg fa mu dox ci saayir nag ma jox sam nopp kon nga daaga ku bëgg a xam na Cerno Faati daa def déglu ma ndanga roy ko moo di aarif ba muy xale la daldi ànd ak Bamba yërëy jikkoom yaa jéegoom yaa tànkam ya Bamba ko jàngal moo ko def kaang foore jàngal na ay foore te mas la doore ray lu saayir sa di xañ baatin ba fu mu yennee ku mu tiiñu fab yenam ba xolam bu jébbulu ba ak tabeem ga ak dëddoom ga ak njàmbaar ga ak yaaram ga ak sàmmoom ga ak maanoom ga ak doyloom ga muñam ga ak wàkkirlu ga ak wóolom ga moo bañub tubaab baateb cedd mbaa bi bër soppul ku daa paranoo te mbaa kuy séefër ngëmam gu mat ga waraloon liimaan ja dëggal gu mat ga waraloon tawhiid ja sarihatoom ja waraloon lislaam ja haqiqatoom ja waraloon lisaan ja tarbiya ga waral barik hadis ja
tarxiya ka waral mu rey badi ñu ànd ak yéen ci suuf ba léegi rek xam ngeen bis bi da bis bu màgg di bis bu tedd di bis bu am solo itam di bis boo xam ne bisu jàmbaar islam la moo tax njabootu Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi njabootu Père Cheikh Ibrahima Fati bi ci suuf ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci jamono ji ma toog jaadu ngeen teelu Serigne Khadim Mbacke mi ñu toog moom Serigne Moussa Sa waaye dañu jox Serigne Modou Ndiaye Kéemaan kaddu bi mu yëkkati kaddu ci turam bu ko defee ñun lépp mën ko barkeeloo ndax al barakatu lañ ko barakeel bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp rawatina mbokki taalibe yi ñu mel na tey ñu ngi fii ci Touba Daaru Marnaan Daaru Marnaan nag bokk ci barab yi nga xam ne barab yi Maam Cerno Birahim la mu mel ne nag kenn ci njabootu Maam Cerno Birahim moom la ñuy fàttaliku tey muy Serigne Mbaye Ndiaye Thiel la ñuy ñaan suñu borom dolli ko ay ngërëm ak xewal ci barsàq di ñaan yàlla mu taas ñu ci barkeem bis bi nekk bis boo xam ne bis buñ koy fàttalikoo la da ko ci ñaanal ñu di ñaan yàlla suñu borom dolli ko ay ngërëm ak xewal ak teraanga ci barsàq mu mel ne itam damaa ànd ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom laa àndal muy Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Moustapha Absa ak Serigne Ebo Mbacke moom Serigne Cheikh Fadlo ñoo ma jox ndigal ndax ñoom la Serigne Mbaye bëggoon ñu yëkkati ci ay kàddu waaye ñoom ñoo ma jox ndigal ne man naa yëkkati ci seen tur kon lu mel ne ci seen tur ci laay waxee kon am nuyoo lay doon rek ak cant rek yeesalaat ak cant bu baax ak ñaan yi nga xam ne moom la ñuy defal Serigne bi ci bis bi di yëkkati kàddu yi ci seen tur muy kàddu yu cant ak kàddu yu ñaan ki nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey muy Serigne Mbaye Ndiaye Thiel dafa doonoon kenn ci njabootu borom Daaru Muxti doonoon kenn ci njabootu Serigne Touba liggéeyal Serigne Touba ak borom Daaru liggéey boo xam ne liggéey bu rëy rëy la bu ràññeeku boo xam ne képp ku bokk ci njabootu borom Daaru Muxti rek loola dalaa leer naññ muy jëf yu rëy yoo xam ne daana ko jëfal borom Daaru bokk na ca te gën a ràññeeku te gën caa fës mooy xar mi nga xam ne moom la borom Daaru Muxti daan tabaskee nga xam ne bu ñu jullee tabaski ba noppi xar ya nga xam ne moom la borom Daaru daan rendi daan ko wërale ci penc na xar mi te gën a rëy gën caa rafet gën caa ràññiku loola bokk na ci liggéey yi nga xam ne Serigne Mbaye Ndiaye daana ko liggéey te loola bi mu fi liggéey ak njabootam Serigne Baba Ndiaye rahmatullahi alayhi yal na ko suñu borom dolli ngërëm ak i teewal te ba sax ñaan yàlla mu taaj ñu ci barkeem liggéey boobee noonu la ko wéyale di ko liggéeyal Serigne Moustapha Absa di ko liggéeyal mboolem ko fi nekkal borom Daaru loolu nag noonu itam da ko wéyale ba fii may wax ak yow njabootam bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk tàmbalee ko ci Serigne Moustapha Ndiaye nii ak mboolem ay kilifaam ak mbokki taalibe yi liggéey boobu nga xam ne seen waajur yoroon na ko noonu lañ ko wéyale di ko doxal muy liggéey bu rafet mu ànd ko nag ak njabootu sëñ Mbaye Ndiaye Thiel yëpp jàpp naa ne bu ma ko tuddee sëñ Mbaye Ndiaye li nga xam ne waajuram sëñ Baba Ndiaye liggéey boobu ci loxoom la mujj ba nit ñëwee ci seen loxo ñoom ñu yor ko di ko doxal muy liggéey bu rafet boo xam ne benn liggéey gënu koo kawe gënu koo rafet kon ci turu kilifa yi ma àndal ñoo waxoon ne nañ yëkkati ay kàddu rek yoo xam ne kàddu yi fàttaliku lay doon fàttaliku nag ndax dafay lu am solo ndax dañoo wax ne képp ku di fàttaliku rek amoo ngor te fàttaliku ba fàttaliku jeex dañoo wax ne fàttaliku sa diggante ak sa borom moo ci ëpp solo te ñoom diirub liñ nekk ci àddina nekk ci kaw suuf mosuñoo fàtte seen borom waaye mosuñoo fàtte sëriñ bi waaye liggéeyal nañ seen bopp liggéeyal nañ itam seenu askan ak seenu njaboot loo xam ne ba ba àddinay tukki liggéey boobu ñëpp dañ ciy jariñu lu ci mel ne bisu tey bi rek wane na ko ndax ñu ko genn kilifa ni faral di waxee murid yi ñoom saa bu ndajee rek seen ndaje lu mu gàtt-gàtt danañ fa def ay ndigal yàlla yu bëree bëri ndax danañ jàng alxuraan danañ jàng ay xasida danañ togg ay ñam joxe ko danañ jox ko ak mbokk te buñ daje woon yooyu benn buñ ci def rek doy na sëkk kon lu mel na njabootu Serigne Mbaye Ndiaye Thiel liggéey bi nga xam ne ni ñu koy def tey di ko fàttaliku di ko ñaanal kilifa yi daje fi ak mbokk yi daje fi loolu liggéey bu am solo la kon dañuy ñaan yàlla suñu borom bu yàggal taxawaay boobu ba liggéey bi di ngeen ko bëgg a àggale rek ngeen àggale ko fa ginnaaw nag buñ njëkkatee kàddu cant yoo xam ne day jóge ci njabootu Serigne Moustapha Absa ñëw ci njabootu Serigne Mbaye Ndiaye Thiel ndax mën naa ne que sëñ Mbaye Ndiaye Thiel aw wanag la ci biir kër sëñ Mouraw Balla waaye wanag la ci biir kër Maam Cerno Birahim te loolu xëy na
waxtu wi ak jataay bi da ko dul laaj waaye kon danañ ci gën a yaatal lu bare bari muy liggéey boo xam ne ñoom waxtu wu nekk rek ñu ngi koy liggéeyal sëriñ bi di bàyyi xel njabootu sëriñ bi di leen saytu lépp loo xam ne jàpp nañ ne sëriñ bi bëgg na ko wala lu neex sëriñ bi wala njabootu sëriñ bi guddi ak bëccëg suba ak ngoon mi ngi def kon nag dañu ñaan yàlla taxawaay boobu yàlla yàggal ko may leen kàttan may leen xéewal yoo xam ne bu ngeen ko bëgg a àggale rek da ngeen ko àggale kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu ñëpp wax di leen balaax di ñaan yàlla ñu yàggoo fekke bis bi te lépp luñ ci jëf wala ñu def ko ci ak lépp luñ ci jàng ci alxuraan ak xasida wala ñam ñu ci togg def ko ay sarax suñ borom def ko ci tiiru bi sëriñ Mbaye Ndiaye waaye yii woowee yàlla ko yàlla làmb ba mu dem boo leen tudd yëpp ak taalibe sëriñ Tuubaa yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Mbaye ñu ngi lay nuyu di ko siyaar di nuyu sëriñ Xaadim di ko nuyu di ko siyaar ak bokk yi nga xam ne teew nañ fi yëpp kàddu yi ñuy wax dafay mel ne sëñ Mourou Ndiaye dafa wax turu sëriñ Xaadim waaye balay loolu ñu siyaar sëriñ Xaadim bi nga xam ne mooy xalu ko borom daaru nga xam ne yebal na ko ndaw ba ndax ndaw mu sëñ Ousmane boole ko ay xéwal yu baax yu bari waaye di siyaare sëriñ Xaadim docteur waaye di siyaare sëriñ Koko moom sëñ Moustapha sëriñ Mourou Kara woote na léegi nañu ci yoon ñu ngi ñëw sëriñ Xaadim ñu ngi lay nuyu de siyaare sëñ Abo ci jataay bu am solo bi ngeen def ndax itam day wane ne lii da ngeen cee bokk ndax bokk bi ngeen ci bokk tax na ngeen dagg seen yitte yu bari dikk teewee ñun bis bi te daa ko ànd ak ñun ànd ko ak ñun kon tam ñu ngi leen ciy sant bu baax di ñaan yàlla suñu borom daal moom mi mën a fay mu fay leen ci tuyaabay aju dox aw yiw rafet nañ ko bu baax ndax ñu wóor na leen ne xam ngeen ne fu ngeen fa teew mel na ni sëñ ko fa teew na ko waaye fu ngeen fi teew mel na ni njabootu sëñ borom daal yëpp teew na kon bu ngeen teewee ni jotaay bi njabootu sëñ Mbaye tàmbale si ñebe sama mi xalifa bi ak bokk yeeg sëñ ko ñoom ñëpp rafet nañ ci bég nañ ci sëñ Mor Talla comme xam naa dañuy taxawlu ci rek kàddu yi ba jënd jamono incha allah jërëjëf. sëriñ Moustapha Ndiaye jërëjëf mbokk yi bàyyi xel kon ñu ngi kon liggéey baa ngi ñu ànd ko ak docteur yi nga xam ne ñooy wéy di ziyaare bi sëriñ Xaadim Mbàkke sëriñ Issa Sa tegoog sëriñ moo sampuraayow maami Mbàkke fa këram maama aram bindal na bis ab denk teral ko ay rakam yu ànd ak tagg nee na su dee gaar noddu day dawaale ba sëriya ko tenki lu bin waali ñaari sëtam yu baax yi doy nañ seere Seex Bamba ak maam Cerno Ndir Kabir yéen yaari maam yaa bokk baay fa Mbàkke ñu dellu bokk benn baay am barke maam astawalooy ndey soxna jaara bulu ko nag moom kenn du sampi daara maam astawalooy ndey soxna jaara bulu ko nag moom kenn du sampi daara maam Asta Mbàkke ndey soxna faat mbay ndey maam Cerno mi fa adaat yi yaari maam ñoo bokk genn góor Ahmadu soxna Buso woy na giir ga sunu maam Ahmadu soxna Buso la seeni géej di Bamba di duus déglu ma wax la law ci mbokku baatin loo xam ne tuuti laa ca xam ci baatin yaa masal fa jën ci dunya na leen si ñoo si bidoon dunya yaa masal fa jën ci dunya na leen si ñoo si bidoon dunya fana juróom ci weeru gam di alxames kenn dañu di yem fukki fana juróom ci weeru gam di alxames kenn dañu di yem fukki fana juróom ci weeru gam di alxames kenn dañu di yem fukki fana juróom ci weeru gam di alxames kenn dañu di yem karoog la Seex Bamba ma mag ma faatu ma Balla ay safaatu an malaak bis bam gane àddina dal di takku la Bamba xam ne am na lam doon sakku fekkoon na Seex Bamba di ñaan buur Yàlla jàmbaar ju askano ci Mbàkke Balla yoor yoor la juddo alxames wa Poroxaan yoor yoor di alxames la tabbi fil jinaan bam juddoo ba takku ser baatam Seex Bamba doon dëkkante ko baayam
keroog la Maamoor Anta naa Seex Bamba sa ñaan nga nungu na kile yor yan xam naa ne sooy doonay rasulullahi mooy sam Aliou ba Amar billahi su Bamba doon Muusa am dim Aaroona seeni mbir ak yooyele mbir noona nee na keroog alluwa jam doon jànge la fa taxaw ci kaw di rëy di rag nana ko sooy aamiru may waasiru sooy xutbu may xawtu sama lay sooru te kon na Bambay jàng saaru xasas ba ca fa arsil umma i la ko jide Seex Bamba daal di dem fa nekk maam faat jàngal ko ba sabitum jiyaat cër ya juróom ñaari cër bu nekk amu saar mu tilli fay rakk taxal ko pataar roog la Bamba sange mboolem cër ya mas la dox lu aram fa bare o fee la Bamba toog bindal ko teere xaar perma bol ko sunde amuy teere o fee la Bamba toog bindal ko teere xaar perma bol xol ko nde amuy teere bisub keroog la ma bata toos kato ñu dégg sox yey tàkk kenn xamul fa dox waxtu wa muy tàkku la sox yey tàkku loola waroon jàmbaar gana ko bëgg te Bamba naan jaar ji dem man faalo teral leen mi albaanu maag rijaal keroog la yàlla des bi sunu maam Ceerno sopp fetel jaar ba moom ab xaru te takku saan la sunu maam Moor Anta la xasu gonte Poroxaan mbir jan ñu daal di sa kala da génn réew ma soxna sa daal koy yam booleeg meew ma bu ñu demee jaabakun la ca xar soo see bendeel ko fa lañ ko ngénte ne leen suñu nopp lii may wax waruma waaye rasuulu da wax nañ ca mbir ma baay baa ko jabal koroog maam Cerno ne ko su ngeen jullee yili fay xarm guddi gu ñëw muy jàng tey wër néeg ba fa muy ayak bis géej ga wal teen géej bu walee jim réeg ba sar ca ndox ya fa muy ayak bis kenn du xam ne ndox ya ci lee toxal maam Cerno ak Seex Bamba seeni mbir ndoro ba fa fi tànkam Seex Bamba ne fu ma taxaw balaa ngoon mu ne fa jaar jaxantu mboor maw yoon ne su ma doon ab dëkk Cerno yoon jëm si ci man ku suubu tagu baay baa ku tudde Cerno Ibrahima mooy sëriñam bu ndaw awa tafima te moomaat la njool ma daal di gàddaay ñibbi Kajoor sanci Pataar moomat waay keroog ba muy dem dafa listixaarlu ñu ne ko ñibbil ren Kajoor tam mbaarlu keroog la pencum Poroxaan ma daanu maam Faati Jóob wopp Sëriñ Bakaan ca mooma alla xaali ma Mor Anta ñibbi Kajoor Lat Joor duna manan mboolem Kajoor jiital ko def ko xaadi mu raw ko teew ak ñëw koy maadi mu boole kook Seex Anta ñi fi waani jox leen sëriñ jëm afisul Quraani mu am fam at baay ba dal koy laaji jébbal ko Bamba si xadaaji Bamba ko jàngal alxuraan ak xam-xam jàng ak liggéey la boole wan baam ndam Bamba ko yor yar ko ci waxtu si xari mas la tàggoog moom li waxtu kibari mas la juuyoog ndigalal bu Seex Bamba mas la fanaan fu dul fa suuf fa darba buy dem mu yor sa talakaak daramba ak deera baak daa ajadi saf laramba masu la juum ba tag bi néeg maam Faati ngir bëgg a lekk mbaamu naan laayaat masu la fanaan al du gel daara ja day rafle day yelwaani ba xëy am daraja te yooya at la Bamba ak maam Cerno ak Seex Masamba Jóob di dox ba war nan Kajoor ak Njaambur ak Bawol ngir bëgg am ñetti dërëm bay jaambur war nañ Kajoor ak Bawol waa Njaambur ngir bëgg am ñetti dërëm bay jaambur
ngir booba naar bu ñu naan Shariful Hasan moo ko bindal ab téere bor la ca yanu téere bu tudd nee ñu fat la faal ak rawdu faay fa limaanatil jalaal ànd na noog ma samba Jóob ba dem saam amuñu dul fukki xaka boole mbaam neeju maam ma bàyyi seex mu di jigal moo ko joxan sëriñ ba loola ko jagal mbaam ma sëriñ ma samba sambak la ko sëriñ Tuuba saral mu sek ba ñu demee ba tollu néegi wajjak fa lañ fa naan sëriñ ba xata wajjak wajja nga yor balaan kan di leen te Bamba naa ndax waxtu yi tàggoom ñoom jox leen balaan ma laaj ko day waral sëriñ ba tàggoo joxu leen balaan yaakaar jëlas naam cer ma sant waay te Bamba ne du ko joxal balaan ma Seex Ibra Faati le maqaam Seex Bamba ne su ko joxal balaan ma Seex Ibra Faati lay yamal maqaama mbaa mu yam ak Seex Ibra Faal maqaama biram ay kuréel bisul qiyaama mbaa mu yam ak Seex Ibra Faal maqaama biram ay kuréel bisul qiyaama boobee ba tey maam Cerno Ibra Faal mas la tàggoo Bamba fi te lu mu am jox ko te lu mu xam wax ko te lu mu amul yéen du ko laaj te lu mu ko laaj jox ko te lu mu soxla Cerno yi waay ma ne suba maqaamaam ak ki nga ne la lu dul si yaam ji waay ma ne xalam maqaamaam ak ki nga ne la lu dul si yaam déglul ma wax la ba Bamba ak Cerno del see pataal ñetti reer maam Cerno naa da Bamba nuy naa fay bor bi dinaa ko yalwaan da Bamba naa ko ku bëgg a jor bi danay ko da Bamba naa ko ku bëgg a jor bi danaa jël di yóbbu bisub karaak la sunu maam soxna Coro Sëriñ Tuuba mbalaan maam Faati Jóob doon na karaak maam Cerno ñetti dërëm Seex Bamba fay ba deyno karaak la Bamba ma sa dem ca kër ga waa kër ga gépp naa ko Bamba gor nga malaan ma moo waral malaan yu bari dërëm ya moo waral dërëm yu bari ndel ba boropi laa ni am ci jëmbeen te tànki ni Bamba yaag ma rawate raanga i daw di kom gannaaw banaar ba del te fi soodaan mu jox ko ñetti am Cerno Faati jox ko ñetti téeméer sëriñ na sam Jóob toftal ko keroog la gànnaar xam ne njëkk ko fecc taxula mu jëkkee kuy rëbb day xiif ak mar di raam su fetelee tam Bamba fetara ba Cerno fees ko dok fe ko topp ko ñëw leen reer ko mosandi leen te xam ne lii aw mban la bana galaala gunu ko junni ñey la ma wax la at ma Mbàkke Anta faato na gisee Anta borom aya keroog la Bamba doon Mbàkke Anta bisa iri wa baati am ko naa waa ji ñaari jan duñ mën a bokk asamaan duglan man Mbàkke Anta duma so damay suuf na Bamba toog ba so mooy sama seex man Mbàkke Anta duma so damay suuf na Bamba toog ba so ne mooy sama seex te yooya fan la daal di wopp faatu moo amee woon soxna ja moo ko yaatu njaañ na ko baay ba rab bisub àllarba bisub karaak la rambu mbooleem mbar ba cam mooma at la xaalima mar an yónni sëriñ ba Cerno ci ngan ñuy jaayi ab kaamil yendu njajaar maam Cerno yelwaani amul fu muy jaar
ngir lamb yey gor sabare jaaxaan góor ñaak jigéen ña jaxasoo di caaxaan Seex Bamba yendu fa garab ga di jàng te mas la déglu ndand mas la jàng jigéen bi ñuy wax jee moo leen forom nuy sëriñ ba daa di xam lam lambo moo leen fa toogal añ sarax leen ab lam boole doy maam Cerno yor ko moo gëm mooy ndey jee yaasin ma faatoo ndand ñu rob ko alhamdulillahi am dan Seex Bamba nee na Cerno yaa koy ram Seex Bamba noon na Cerno yaa koy ram yawmal xiyaamati moom day ja Cerno sam jaay nan jaay kaamil ba kenn jëndul te muy mbindum Seex Bamba kenn yëgul ko jaay nan jaay kaamil ba kenn jëndul ko te muy mbindum Seex Bamba kenn yëgul ko ci Yàlla laa ilaha illallah muhammadun arsalahu illahu salla alayhi lahu bisalaam wa alihi wa sahbihi rahman salla alayhi lahu bisalaam wa alihi wa sahbihi lahlan amaana kuy sewal ku rëy fa Yàlla amaana kuy rëyal ku sew fa Yàlla ba ñu ñëwee te amuñu idaaya di ñaari mbëri mbëri seen wilaaya maam faati jóob ko sarar saayi nopp lu sanoo mu tudd bopp ñu baara koog lañ wi jeeg nag balaan maam Ceerno Jokko baay ba fi riwaaya ñu baala koog lañ wi jeeg nag balaan maam Ceerno Jokko baay ba fi riwaaya ñu daal di jox soxna sa Sidi Bamba nee leen suñu nopp dañu yenn te moomaat la Xaadim Mamar Anta du ko pataar jow makke mel ni jën ca moomaat mu daal di faatu bawal di wal wali lil ayaat amasa sa sin la faatu yi ji Yàlla ñu rob ko deqale kile alhamdulillah wa radiyallahu anil xadim maha abi wallahi amin déglul ma wax la yow keroog miraas waa Mbàkke ak waa Kokki teew kuraas keroog miraas ma Bamba na leen Cerno mooy sama wàll bu amee mu doynu man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko maam Cerno doy na ma manit doy naa ko man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko maam Cerno doy na ma manit doy naa ko weenu xeetu Kokki baawo Mbàkke taxaw fi naan sa Mbàkke dem ba Mbàkke keroog la Cerno yeesal njëbbal ga feddi li boole ga weenu ca ndaw ga keroog la jaay bokk ga ak xam-xam ba jënde ko murid saadix wali am ba keroog la jaay bokk ga ak xam-xam ba jënde ko murid saadix wali am ba dañ doon ne woon te sunu maam Mor Anta ñu jox ko Seex Bamba mi raw ab jant kamil ba maam Mor doon ne woon ca baayam ñu jox ko Bamba moo ki doon baayam Bamba na leen na ngeen ko jox borom saam ngir kamil ba mag moom la leenu dem saam maam Abdou Khadir Baye Mbàkke soxna moo ko bindaloon maam Balla ay sa soxna maam Abdou Khadir Baye Mbàkke soxna moo ko bindaloon maam Balla ay sa soxna te doo ko rey moo tax ba sunu maam Balla gàddaay Mbàkke sanci nga Yàlla wala yaa ko rey moom it ñu fab kaamil ba jébbal ko maam Mor Anta muy kaamil ba bis bam faatoo lañ ko jox borom saam bis bam faatoo lañ ko jox daam mu boole ko koroog mbubum barkeel nekk ku ñàkk sol ko daal di kii maam Cerno ne suma masaa sol mbubu ma damay nungu ba suñu mbubu ma
xam naa ne ku denc bu ma fase koog bank yaa laytani masal ko ndaw masal ma wax la an ma bamba ànd ak Cerno ñu seeti aas kamara ndar di farnu Cerno ko sant booba moo sëriñ daam bañ demee Kajoor la dem sëriñ daam keroog la Cerno yónni junni ngul boole géerey see bamba fii dugul keroog la Cerno yenu junni ngur boole géerey see bamba kii dugul xam naa ne jëmmi nit ji koy malaaka mooy Cerno Faati wutana Musaa xam naa ne jëmmi nit ji koy malaaka mooy Cerno Faati wutana Musaa ba ñu demee Ndar ba siyaare maam aas teena Bamba Ndar di laaj paas tax na fa Ndar lil Xaadir Jilaani te lum fa Seex Cerno ko yalwaani Seex Bamba ñaa laaj ko fa wirdul Xaadir ngir bëgg a jokk ci Abdul Xaadir as naa ko toogal muñ te bul ma tàggu diggante Muusa ak Xudar ngay sakku as naa ko toogal muñ te bul ma tàggu diggante Muusa ak Xudar ngay sakku sa mbira ngeen man démb laa la fag moor Samba Tukulóor balaa doon sak yaa di juróom ñetteeli lew di yaayi yeerawar wirdu fil alaahi wa saaminul xaadimu Bamba Ahmadu man misloo fil xayri laysa yujadu roog la Bamba xëy na meng di waaji seeti kunti faral na fen te moomaat la toog fa Ndar bay xaddi bay bëgga wey ganaar di xëy di radi keroog la di soob Cerno yoonu fen soob Cerno yoonu fen mu ne ko nan daal diriñaan tey tànku keroog la Bamba naan ci barkeb jiili naal daal di gis kunti mbaate jiili rabbi bi jaayil mustawa wa man dari salla abli xuruuji min dari ba batete ñi bëgga dem la maam aas daal di taxaw ne Bamba yaram min faas gis naa la bi ngay bëgga dem ba mag te yaram soo daan saxal mbag sa rakk ji mooy sa ndimbal ci baatin mooy sabrawaan maam Cerno yaa di ndëgën bisub keroog la Bamba daal di fom def yetti way jox ko wa Cerno jom bisub keroog la Bamba daal di fom def ko yetti way na jox aas na jom addur wa naf min arrahmani laysa min asudani wal bilani addur wa naf min aljabbari laysa min alfujari wal abrari addur wa naf min alwab laysa min aladai wal abrar ile bayit la Bamba dénkoon maam aas mu yor ko daal dina koy yéena am taas keroog aas jox ko fa wirdu Xaadir bi isni rabbil aalamiin Xaadir keroog la Bamba jox junneem ba maam aas mu naa ko fal naa la tayaa di tugraas aas naa ko fal naa la Kajoor wa Gànnaar ak Bawal Saalum Jolof bi tam xaar li laa taxal ba daam demee Jolof Njaay ñoom dalaluñ ko gunge wuñ ko ñooy ana ko ndaamali di Cerno Faati kum mën a yem di saahibul aayaati soodan Suleymaan mu di sol kibriitu daf an wajjal ban mu ma daq yoot jox ko fa mbalaanum Seex Abdu Xaadir man doon ne woon ci sa tibaayu taayir mu boole koog jàkk wa ak deram ba ak kurus ak maam ak yoon si romba ba ñu demee Mbàkke Kajoor la baay daam xarloo mbalaano kañu naan Sëriñ Daam Seex Bamba dawlu ko tubee ak ci Seex Abdu Xaadir moo ko ñëw ngir barke nee na koroog ku sa bu nekk laaya ci alxuraan moom ko doon riwaaya peñu mbalaan moom la Bamba reere bisub koroog añe ko ñu ko ji
la ca desoon mu jox ko maam Seex Anta ne ko nga barkeeloo ko nde yaa di jant bis booy dajeek tubaab yi yóbbuloo ko ba Seex السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحن نقول من المتابع تدرون سؤال dengan Syekh Muhammad Mustafa metode dari Syekh Muhammad Habib dalam sebuah dokumen terkait dengan metode dengan Syekh Khalid Bakri metode dari Muhammad Habib yang sebuah dokumen terkait dengan Syekh Khalid Bakri dan Syekh Muhammad Habib metode dari yang sebuah dokumen waaye di ko ñaanal lool dañu ko doon daal ak jëpp di ko ñaanal lool julli yëpp dañu wax nag di am mbégte bu rëy ci ak cant ci teew yi ñu teewaat bis bu njëkk bi te mooy juróom ñaari fan ci rakk ci gàmmu di bis boo xam ne saa bu ñu ko tuddee ci làmb rek xel yu bari dem ci jàmbaari lislaam bi Serigne Mbaye Ndiaye Thiel di bés bi nga xam ne ci la wëndewoon suñu borom tabaaraka wa taala gannaaw ba mu liggéey bu sell jaaree ba ci sagal ba maa Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti jëmm bu sell boobu am ngërëmul yàlla suñu borom moo tax ñu daje tey fii ngir di ko fàttaliku ci ay ñaan waaye di sàkku itam ci barkeem lii wis ko borom tabaaraka wa taala ak yërmandeem ak ndigalam mu nekk bis boo solo la bis boo xam ne dafa dajale lu bare bay fàttaliku boobu ñu tudd léegi mooy fàttaliku bi nga xam ne si borom jox na mu doon mu jóge fi tur bu yàgg aw kuréel bu des jëfeen bu des ay waxam bu des loolu enchaîné la ci koo xam ne bëgg nga cëri benn si borom kon loolu mooy li tëkk ci jàngale bi nga xam ne bés bii da koy def waaye yow foofu bés bii dafay bésu ziar waaye bésu barkeel baatu barkeel boobu nag mi ngi woon ci jëmm bu tàkk jëmm bu sell waaye jur suñ bésam yi muy Cheikh Moustapha Sall Karim wala su borom yi sax ngir mën ci kaw moo waxoon ne bés bi day bu sañoon koy dundee fii ci Touba ngir jabootu borom daal ñaati bi mën a ñëw bi ci barkeel kon baatu barkeel boobu ci làmmiñu Cheikh Moustapha Sall Karim ci la njëkk a jógee waaye yaakaar naa ni barkeel am na ci ndax loo xam ne yokkute rek lay am ak mu dellu ak mu ne wala mu dellu see mu gis ci fànn yu bëri ak yokkute loolu mas na jàpp ni kon barke doon tuddul ci làmb ne bu teddoo am na ci bis bi
waaye yow ci loolu bis la loo xam ne bis bu ñuy dundal ak bokk la ndax ñu daje ci jëmm bi gën di fàttali ko bis da ngay cëll ay mbokk neen ñoo ci ëpp ak ay mbokk bés te mooy ay taalibe kon bis bi tam am na njëriñ lu toll noonu itam ñu baral sëñ Xadim Mbacke moom sa amul sor koy ci defaay bi loolu loolu kàddu bi ñu bàyyi ko mu ngi yóotu ko bu ko defee ñu xam ne kon bis bu am solo la bis bu am njëriñ la njëriñ loolu nag ak yaakaar yooyu yi woo yi ak njëriñ li bu ko defee kon ngir dëkkante waxtu ndax waxtu ci suñu ngi ñiga si te li ñu yéene mooy bu ñu jógee bis rek lu ci topp kilifa yi ñaan ñu delluwaat bu kilifa yi delloo nag li des ci liggéey bi mën a bott kon loolu moo tax kàddu yi faaw dañ koy gàttale waaye daal am na ndékkee bu wéeree ci teewaay bii njabootu Sëriñ Tuubaa bi teew ci bésu Sëriñ Béthio Thioune bi waaye am na ndékk ci teewaay bi nga xam ne moom daal wax bi teew ci bésu Sëriñ Béthio Thioune bi kon bu ko defee kàddu yi incha allah ñu ne fas yéene tëddee Sëriñ Béthio moom Sëriñ Baba mooy ubbi jotaay bi dalal gan ni waaye ubbil Sëriñ Mame Thierno Ndiaye fekk mu lim délégation bi nga xam ne ñoo ànd ak Sëriñ Modou Kara Sylla mu jiite daayira Miftaahul Nasri di daayira bi nga xam ne dafa lëkkale njabootu borom Daaru Muxti bi nga xam ne dañoo àndoon ak ñoom ci pas-pas ba su borom jox ñu tur mu delloo leen ci nguur gi muy seeti borom Daaru Muxti kon Sëriñ Modou Kara ginnaaw bi Sëriñ Mame Thierno ñu ngi délégation boobu ci 5 minutes Sëriñ Modou Kara Sylla dara jël kàddu moom itam ci turu njaboot boobu nga xam ne moo nekk ci seen baax muy daayira bi lëkkale seeti borom Daaru Muxti waaye naka la ñu toog bu nekkee ci fukki minutes incha allah Sëriñ Modou Mbacke moom Sëriñ Bassirou Abdoulaye moom itam dina jël kàddu ginnaaw bi Sëriñ Modou Kara Sylla noppee ci lu mën a fukki minutes ak juróom wax ci mboolem pour njabootu Sëriñ Bassirou Abdoulaye ñu ñaan suñu borom yeesal nañu ci moom waaye mën a béykat nag Sëriñ Moustapha Ndiaye moom Sëriñ Béthio Thioune dana jël kàddu yi sant jëlee ko ci mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yi wax Daaru Muxti bi waaye jëlee demee ko ci mboolem njaboot bi nga xam ne ñoom la bokkoo Sëriñ Béthio Thioune ci boret wala ci pas-pas bu ma béykat nag Sëriñ Koso moom Sëriñ Moustapha Sy moo tëj jotaay bi ñaan ñu bàyyi kilifa yi nag yéeku pour jullee bi si dellu si waat pour paas bi wéyal li des liggéey bi kon incha allah programme bi danañu ko mujjee noonu lañ fas yéene noonu lañ ko fas yéene doxalee délégation bi nga xam ne nag dañu xëy ci suuf ba léegi teew nañ incha allah ci biir jotaay bi danañ ko lim bu fekkee ne waxtu bi may ko kon incha allah dañ ñu gën a def jox ko mbay mu suñu baax ci lu tolloo ñetti minutes mu bokk jotaay bi bu noppee mu jox suñu Mame Thierno Ndiaye fekk bismillah. noo ngi leen di siyaare noo ngi leen di tatagal di leen wax ni kàddu gi dama koy jël ci liggéey bu ma doon def loo boo xam ne daayira bu Miftaahul Nasri muy daayira bi nga xam ne moo lëkkale seexi borom Daaru Muxti yi délégation bi nga xam ne ñoo teew te mate ko sëkk te Sëriñ Modou Kara Sylla diwaan jiite ko sagale ma ko waaye yéen ma aw yiw ba tax mu teg ci sama loxo ni ma naa koy doxal tàmbali woon naa ko nag muy seex borom Daaru Muxti yi bis yi nga xam ne dañ koy am ci at mi seex bu ne bis ba ñu koy defee ci at ma bu jotee ñoom ñii dañ noo taamu woon ci mu di ko coordonné di ko doxee di ko waxee ba bu ñu àggee ca bis ba délégation bi mën a mel ni mel nii tey nag yàlla dafa dogal délégation bi ci suñ kër la xewee bu suñ kër maam te wax nee na saatu mun tawat boppam moo tax liggéey boobu ma yenn ko woon ko
mbaa ma yenn ko woon ko sama rakk ji ma fa di tàmmoon di sëñ Maam Thierno Ndiaye moom bàyyi sëñ Ndiaye fetto te mu def ci liggéey bu rafet kon moom laay jox kàddu gi mu lim délégation bi nga xam ne ñoo fi teew ci njiitul sëñ Modou Kara Sylla Diwane ak liggéey bu mat sëkk bi nga xam ne defee nañ ko su ko defee ñu sax jox sëñ Modou Kara Sylla Diwane mu jot la ay kàddu ci turu mbooleem seex yi borom daal moo ci wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa takin mbokk jullit yi ginnaaw bi nu jiitalee sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala di ci sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam ñu ngi leen di nuyu islam di mu gën a tedd ci nuyu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh nuyu boobu nag ñu ngi ci jiital kilifa jataay bii di Serigne Kosso moom Serigne Moustapha Aboussa mu mel ni bu ko tuddee rek mel na ni tudd na mboolem kilifa jataay bi yëpp waaye nuyu njabootu Serigne Mbaye Ndiaye jël bi nga xam ni tey jii ñoo woote ñu ngi koy def ci loxoom Serigne Moustapha Ndiaye ñii toog fii toogal fi Serigne Abdou Samad Ndiaye bu ko defee rek mu mel ni kon teg nañ ko ci loxo mboolem njaboot yëpp kàddu yi ñuy yëkkati nag muy kàddu yi gàtt ñu ngi ko yëkkati ci turu sunu kilifa sunu jëwriñ di jëwriñ ni daayiratu Miftaahi Nasri di nga xam ni moo boole mboolem seex yi borom Daaru Muxti muy Serigne Modou Kara Sylla Diwane ca toog ñii gis nu wet nga xam ne bu ma daaneelee moom dana jox kàddu gi waaye nuyoo boobu ak kàddu yi ñu ko yëkkati ci turu Serigne Mbaye mii di Serigne Baba Ndiaye nga xam ni liggéey bi wax na ko mu mel ni seexi borom Daaru Muxti wala seeni njaboot yi fi nekk nii ñenn ñi di ay sët ca seex ya ñenn ñi di doom ca ñoom Serigne Bassirou Anta ne yàlla na ko suñu borom dolli yërmande dafa joxoon ndigal mboolem ku bokk ci njabootu seex yi rek ñu àndandoo nekk benn jël Serigne Modou Kara Sylla nii def ko mu nekk suñu jëngin mu nekk loo xam ne lu rëy rëy la ci ñun njabootu seex yi ne dimbali nañu ba nu xamante te xamante mooy indi jàppoo te jàppoo mooy indi dimbalante te ku ne xam ne dimbalante fu mu am rek yërmaane dafay baax waaye dimbali nañu bu baax ba li tax a jóg suñu maam yi ak suñu waajur yi ñu fekk ci leen tax li wala leen andiwoon ci doon Daaru Muxti muy di ko liggéeyal dimbali nañu ba liggéey boobee jàpp nit ñun lool ndax lu kenn def lu ne ñaara ko daal dimbali nañu bu baax liggéey bi yomb ci ñun mu mel ni Serigne Modou Kara Sylla ci biir liggéey bi daf koy defaat lu am solo mooy def ni kat comme que seex yi ñoom ñëpp benn la jaadu na ñu leen di liggéeyal ñoom maam yi nga xam ne ñëpp ñoom comme ni liggéeyal borom daal mu ak njaboot ni mu leen di liggéeyal mooy ku ci amati bis ku ne mboolem ku bokk ci njabootu seex yi rek na nga dem teewe ko wala ku munta tamit ñu dem rek teewal fa ñeneen ña des liggéey boobu nag mu déggal ko sëñ Mbaye Ndiaye moom sëñ Baba Ndiaye waaye ku ne xam na ne saabu mënut a war bokk tey mbir mi dafa dal ci kawam moo tax lim daan wax ak lim daan dox ci bis yii mu jëli ko jox loo ko ma di ko dox kon ci turam la ñuy limee ñi ànd ak sëñ Modou Kara Sylla teew fii teewal fi mbooleem seex yi borom Daaru Muxti yëpp waaye teew fi teewal fi daayiratu Miftaahi Nasri délégation bi ki jiitu mooy sunu jëwriñ sunu kilifa sunu sëriñ muy sëñ Modou Kara Sylla Diwane kon mu mel ni moom teew na fi teewal fi njabootu suñu parti Sylla gi yëpp waaye bokk na te ñoom Serigne Abdou Khoudoss Ndiaye Taïf Diop moom itam teew na fi teewal fi njabootu sëñ Mayacine Diop yëpp waaye bokk na te ñoom Serigne Ibrahima Ba ak Serigne Samba Ba ñoom it teew na fi teewal fi njabootu Serigne Demba Jiba yëpp waaye bokk na te ñoom Serigne Khadim Faye teew na fi teewal fi njabootu Serigne Moudou Faye fettu gi yëpp waaye bokk na te ñoom Serigne Moudou Awa Balla Ndiaye Mbéri teew na fi teewal fi njabootu Serigne Abdou Khoudoss Ndiaye gi yëpp waaye bokk na te ñoom Serigne Dame Gaye teew na fi teewal fi njabootu Serigne Balla Gaye gi yëpp waaye bokk na te ñoom Serigne Moudou Fati Ali Gaye teew na fi teewal fi njabootu Serigne Moudou Fati Ali Gaye gi yëpp
waaye bokk na ca ñoom maam Thierno Ndiaye mii di wax teew na fi teewal fi njabootu Serigne Diop gi yëpp kon ñii ñooy délégation bi nga xam ni ñoo teew fii bisu Serigne Mbaye Ndiaye Thiel bi teew fi ci turu daayira Miftaahi Nasr bi nga xam ni moo lëkkale seexi borom Daaru Muxti yëpp seenu kaddu nag yëpp jël nañ ko jox ko sëñ Modou Kara Sylla mu jàllale ko kon bu ko defee rek ñun ñëpp ñu bokk teewlu sëñ Modou Kara Sylla ñu xam ne lu mu wax rek daayira bee ko wax waaye mboolem njabootu seex yëpp ñoo ko wax kon ñu yem fii rek ba ëllëg ak jàmm wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ba suma borom def ci barke kon bi ñu xëyee sëriñ Mamour Mbacke Abdourahman bokk na ci ñi fi njëkk a teew naka noonu sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdoulahab naka noonu tamit sëriñ Mouhamadou moom sëriñ Mouhamadou Walla sëriñ Mahmoudane moom sëriñ Mouhamadou Walla sëriñ Sidi Mbacke moom sëriñ Mouhamadou Walla naka noonu tamit sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacke Koso bokkoon na ci kilifa yi fi teew sëriñ Modou Kara Sylla ñu war a jël kàddu gi bu ñu daanee jiite daayira bi nga xam ne moo lëkkale seexi borom Daaru Muxti naka noonu tamit sëriñ Modou Ndoye teewoon na fi naka noonu sëriñ Kara moom sëriñ Moustapha Sy teewoon na fi naka noonu tamit sëriñ Fadilou Mbacke moom sëriñ Moustapha teewoon na fi sëriñ Ousmane Mbacke moom sëriñ Khalil teewoon na fi sëriñ Khadim Mbacke Bayla moom itam teewoon na fi naka noonu tamit sëriñ Abdou moom sëriñ Baye Cheikh Khady teewoon na fi naka noonu tamit sëriñ Cheikh Khady Mbacke moom sëriñ Moustapha teewoon na fi naka noonu tamit sëriñ Modou Mbacke moom sëriñ Bassirou Anta Niang teew na fi sëriñ Alhaji Amadou Samb moom itam teewoon na fi sëriñ Alhaji Mbaye Samb teewoon na fi sëriñ Ibrahima Mbacke Fadilou teewoon na fi sëriñ Ahmad Mbacke moom sëriñ Abdoul Khoudous teewoon na fi sëriñ Mame Thierno moom sëriñ Bassirou Abdoul Khoudous naka noonu tamit sëriñ Kara Diop teewoon na fi naka noonu tamit sëriñ Djili Ndiaye teewoon na fi teewaaleel fi mboolem njabootu Sam-Sam gépp waa kër Sëriñ Yaasin ak sëriñ Jibi naka noonu tamit waa daayira Mbaya ci jiital sëriñ Saliou Ndoye teew na fi sëriñ Xalil ñi nga xam ne bokk na ci ñi mu jël na teew ci jotaay bi di doomi sëriñ Moustapha Sy incha allah kon foofu la ñu yemandi bu ñu doon see dinañ yeggale li des ci délégation yi nga xam ne teew na fi lim googu nag bu ngeen gisee ñu di ko def dafa am solo ndax teew boobu kilifa yi teew dafa darajaal jotaay bi da koo jëmmal ni ñu ko waxee woon fii bi daaw Serigne Mbaye Ndiaye Thiel dafa ànd nag seen maam wala seen wayjur doon liggéey ci toolu yàlla ba am ngërëm lu seen loolu nag jeexintal ji ngeen di topp ba tey jii ngeen ñëw di ko ndokkeel si kon loolu njabootam gi mënuñoo def lu dul rafetlu ko kon ku fi teew lii suñu yéene mooy ñu tudd saw tur ci turu kilifa yi loolu rek mooy jubluwaayu lim bi ñu lim délégation bi. waaw naka noonu tamit monsieur le maire de la commune de Darou Mouhty ak adjoint Pape Amar Fall ak Yandé Madiop Gueye ànd nañ muy délégation bu am solo teew ngir jëmmi sëñ bi lay tëll waaye teew ngir jëmmi sëñ Moustapha Ndiaye li nga xam ne moom lañ bokkal nekk Darou Mouhty te ànd ba rafet lool yal na ko suñu borom dëggal kon mbokk yi ñu commencé teewlu jox Serigne Kara Sylla mi nga xam ne moo jiite daayira bi lëkkale Seex borom Darou Mouhty mu yëkkati kàddu ci lu tolloo fukki minute waxtu yooyu ñuy joxe nag ñoo ngi ciy tudd bu baax a baax Sylla waaye ndigal la ngir rek bëgg a tënk jotaay bi ba nga xam ne du ëpp loolu kon bismillah ñu teew. man nga jël bi dama teel lay def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sama mbokk yi
ngeen sama xarit sama rakk bopp bi wala sama doomu bopp bi dañ wax professeur ñu naan Thierno Ndiaye man daal li may wax mooy ñu bokk ñaanal xalifa général bi mooy sëñ Moustapha yàlla yàggal ko ci wér sëñ Xalifa Mbacke yàlla yàggal ko ci wér ko ak njabootu sëriñ bi yëpp bu loolu jàllee nag sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo nekk ci bopp kër gi maa ngi toog sama nuyoo di ko teg ci loxo sëñ Moustapha ak sëñ Mbaye Ndiaye ñu jàllale ko ko moom man ak waa daayira sëñ Moustapha bala may wax dañ wax rek ay wax damay jégalu ci sama tur bopp di jégalu waaye seet ak daal ndax ndaje mooy lu bari bari ñaari Sëriñ Tuubaa mu baax lu bari bari benn Sëriñ Tuubaa rek moo ko mën a kon kan moo fi Sëriñ Tuubaa sëñ Koso yi ak bopp te jataay bi moom ak tooñ la ci wër ndax ñoo ngi nii toog a doon ci kaw te damay wax ni ñu ne leen ñun seex yi buñ bëggee fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci li mu gàttal teg Rasulullah ñu jël ko faral te moom day xam tegoon moo xam ne Rasulullah daane na lool sëñ Seex mi may nekk ci sama baay ñeen daa ku nekk ci biir kër Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa réer mais bi ñuy toll di Sëriñ Tuubaa réere kenn xamul fu mu nekk dañ ko daal wari ci àll bi léeg-léeg bu dee ci kër bi moom di ko yëpp ay gone yu nekk te ginnaaw terme ñoo far nañ bi ñuy wax ak Rasul xale dina far na ak Rasul ci la Sëriñ Tuubaa daan bu génn ci lañ ma seetal fere yi toll barab sàngam te lañ far buñ ko fa baax bi egsee ci Sëriñ Tuubaa daf ne nañ ma wax loo xam ne su ma leen ko neexalee ñu jox ba liñ for bi neexal ko nii ba jot ci rek buñ jëlee leen bi soo ko sikki si ba tàmbali ci barkeelu bu du woon xam boo xam Sëriñ Tuubaa dana bàyyi ko bu dox ko nekk na fi barab tagg Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci néeg bi am xolof loolu boo joxee Sëriñ Tuubaa kayit bu xaalis bu ko laal day wax tegal ko boo amee kayit mu ne tegal ko mujj na kayit bi ay naax lay def parce que ay jàpp mu gas ba mu xool nga suuf waaye am na bés muy tagg Muhammad Rasulullahi daf jaa di néeg bi am xolof loolu di naawal kayit ci la Sëriñ Tuubaa soo ko def bëri di def ci kayit bu xaalis bi lépp di def ci bëri néeg bi loo di ko sakk dëgg am na ko fa nekk mu ne ko loolu mu ne ko Mbàkke wuute yow xalaat ci lii mu ne ko na xam ñoo ci yam xalaat ndax lu ci waaye am lu mu bare bare parce que buntu rek la koy def kon buntu bii ba nga yàq li may liggéeyal Muhammadu Rasulullah benn buntu gënu maa ñor ko parce que foofu la Sëriñ Tuubaa tegoon Muhammadu Rasulullah lu ko waral añam te añam bi li muy rëy kenn mayu ko ci dara ndax bu bakkanam doon ges ñun nag suñu añi kër yi boo dajale woon seex yëpp Sylla Jaxate Faal Baraani Njaay nga xam ne sant muy Sëriñ Tuubaa defal nekk kenn ku ne ci ñun koo ci dajale muy def nga ne ko loolu am nañu ci lu baax dafa dugg fekk lu dul di ànd xeeñ teraanga Sëriñ Tuubaa faaxul waaye boo dajale woon mu saxoon fekk bi suñu la di lu baax ko kenn ku ne ñu ne la añ bu leen di ngay añi ndax àq doo jox yàlla moo fi bàyyi añu kër maam bi kaay waat ku waat la koo ci ne ndax sa pas-pas boo am sa digg ak Sëriñ Tuubaa bu rafet ñu fi bàyyi añu kër maam bi kaay waat ku waat la ñu mel ne man sax def nañ lu yàq añu kër yi bu doon yàq Sëriñ Tuubaa yoon ngoonam di nëbb ci suñu gore yoon matam di nëbb ci suñu manqué yoon mbaaxam di nëbb ci suñu doy waar bi kër gu ne la fa nekkoon mu di ko dolli bu di ko dolli ba tey lu war a fay Sëriñ Tuubaa nekk jaamu Sëriñ Tuubaa moo tax sang yii toog ñu ngi leen di jégalu di leen wax suñu bisu maam lan nekk te bis bii ak bisu sëñ Matar rek bisu sëñ Keneen la yem billaahi wallaahi taalaahi barab lii moom Sëriñ Tuubaa nekk fu Sëriñ Tuubaa nekk nag taalal sa loxo te ñaan te dem asalaamaaleykum. waaleykum salaam. jërëjëf sant yàlla sa bopp bu ko defee
bu ko defee kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di jël kàddu gi di ko jox Serigne Modou Mbacke moom Serigne Bassirou Anta Niang ñu ñaan suñu borom yeesal yéen mën ci moom borom taxawaay bu rafet ba borom yitte bi lay ji ci lislaam yàlla suñu borom fay ko yi bu rëy rëy ci yéene bi mu amoon kon ñëw bàyyi Serigne Khalil ñoo yiweeku bu Serigne Modou Mbacke nii moom Serigne Bassirou Anta Niang mooy wax ci kàddu Serigne Bassirou Anta Niang ak njabootam waaye mooy wax ci kàddu Serigne Kosso mii ak ci njabootu Serigne Moustapha Absa kon mën nañoo wax ni mooy wax ci kàddu borom Daaru Muxti gépp kon ñu maase teewlu Serigne Modou Mbacke moom Serigne Bassirou Anta Niang Mbacke bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سبيل الله والتوفيق mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu gën a tedd mu ngi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu ngi sant yàlla bu baax ci jotaay bi teew gi ci teew ndax nëgëm daaw fii ñu teewoon ñun ñëpp ci kàttanu yàlla ñuy sant yàlla suñu borom ci taw def yooyu ñun defoon di dagaan di ñaan suñu borom bu nëgëm demee ni ñun ñëpp yàlla ñu fi yàlla bàyyi ba ñu teewoon ni ñu ko teewoon di jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Ahmadou Khadim bi nga xam ne mooy suñu yaakaar mbokk yi fi teew kon ñu ngi nuyu ci turu suñu kilifa gi sama wet sama càmmoñ di sëriñ Kosso moom sëriñ Moussa sax waaye nuyu boobu it mën nañu wax ne ma nga jóge ba Daaru Muxti ca ka nga xam ne moo ne ci bopp njabootu Maam Cerno Birahim di sëriñ Khalil Mbacke mi nga xam ne moo toogee jataayu Maam Cerno Birahim ñi nga xam ne ay magam amoon nañu yéene naal ko yàlla suñu borom defal ko mu àggale ko te naan ko kon mën nañu wax ne ci kàddu Daaru Muxti la ñuy waxee njabootu Daaru Muxti yëpp waaye nag ci lan moom sëriñ Kosso bii nga xam ne mooy kilifa jataay bi kon mbokk yi ñu sant yàlla bu baax ci jataay bi li ko sëriñ Modou Kara Sylla la waxee léegi rek moom it ñu ci tuuru jëwriñ mbooleem seeti borom Daaru Muxti di ko sant ci kàddu yu rafet yi nga xam ne andi na ndax sëriñ Bassirou Anta Niang moo joxe woon ndigal ci ñu ràbbale njabootu Maam Cerno Birahim seex ci toppoon borom Daaru yëpp ñu nekk woon di say mu teg sëriñ Modou Kara Sylla nii ci seen bopp mu nekk seen jëwriñ kon sëriñ Modou Kara jataay bi yàlla na yàgg ñu ne ko sëriñ defaroon ba barke yàgg ñu ko ànd ak ñëpp kon sëriñ bi ñu ngi leen di nuyu dañ ko wax léegi pour sëriñ Khalil mu jaar ci sëriñ Kosso mu jóge ci sëriñ Khadim docteur njabootu Daaru Muxti tey ñëpp ñëw nañ xanaa yitte jamono ji moo leen tënk ba ñu bari dellu ci yeneen nit waaye ñëpp bëggoon nañu ko fekke jotaay bi waaye nag bu sëriñ Kosso teewee ak kilifa yi ñu teew yëpp mën nañu yóbbaale ñu ci des yëpp kon sëriñ bi ñu leen di nuyu di wax ne rek yàlla suñu borom day dafa wax ci alquran ne wal xaaqibatu lil muttaqin ñi amul nit mooy nit yàlla yi nit ñi fi nekkoon ci lu baax nit ñu baax ñi fi nekkoon lu baax ba ilaa yawmi diin kenn du leen fàtte Sëriñ Mbay Njaay nii nag ci ñooñu la bokkoon doonoon ab julit bu ak julitam dëggu doonoon taalibu Sëriñ Tuubaa ci kër borom Daaru Muxti bu dëgg bu ñëpp xam liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci toolu Maam Cerno Birahim ak kër Sëriñ Mulaw Balla ba am seen bërëm kon bu ne dañ koy fàttaliku tey de fàttaliku boobu yàlla na ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni isaa maata ibnu aadama inqataa amaluhu illaa min salaas sadaqatun jaariya aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladun saalihun yad'uu lahu yonent bi dafa waxoon nit bu bàyyi ko
ñett la fi bàyyi yoo xam ne bu demee barsàq yi ñett yooyu moom day wéy xam-xam boobu jàngale woon bàyyi ko fi wala lu baax lu mu fi defoon bàyyi ko fi wala mu bàyyi fi ay doom yu baax wala ay sët doom mooy sët rek bari la lu baax ñu koy fàttali suñu mbay nag dafa mel ne suñu borom defal na ko ñett yooyu ñu wax yëpp bàyyi na fi xam-xam bu njaboot gi jëriñoo bàyyi na fi itam lu baax lu mu doon def loo xam ne njaboot gaa ngi koy jëriñoo bàyyi na fi itam ay doom ak sët yu baax yoo xam ne ñii ci ginnaawam lañu nekkoon ñu nekk ci loolu kon sëriñ Moustapha sëriñ bu nee na ñu ngi lay jox nuyoo bi yow mi nga xam ne yaay doon kër gi ak njabootu sëñ Mbaye Ndiaye seen yëpp nga teg ko ci loxol sëñ Abdou Samad bi nga xam ne tey moom la fi yàlla teg mu nekk xalifa sëñ Mbaye Ndiaye ci ak mboolem njabootu sëñ Mbaye Ndiaye yëpp sëriñ Xalit nee na mi ngi nuyu njaboot bi yëpp ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di ñaanal yàlla itam liggéey bu réy bii nga xam ne yàlla suñu borom teg na ko seen loxo tam nekkoon ci loxoy maam yi ak bàyyi ak mag yi fi jiitoon ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom mu gën leen dëgëral ba fa ko mag ñi bàyyi woon ngeen àggale ko fu kawe seen jot la mag ñi naaloon lépp yàlla suñu borom defal leen xéwal bu ngeen mën koo àggale ba naan seen naali bopp yàlla suñu borom nee na dara teewu ko loolu mën na ko yàlla leen ko defal nee na ñu ngi leen sant baax ci ànd bi ngeen ànd nekk benn ndax kat nee na njaboot gi bu ñu àndee nekk benn dañuy noppale lool te bu dee xam ne ne kër sëñ Mbaye Ndiaye jël day noppal na njabootu moom ca du fat ndax dañoo def seen bopp benn say ne ci ëttu sëñ Mouhamadou Awa Balla di diglu ndigal te tari yi itam kenn du leen ci seen loolu nag kon sëñ bi nee na mi ngi leen di sant ci loolu bu baax mu ngi leen cee ñaanal it yàlla suñu borom gën leen cee dëgëral kon sëriñ Koso nee na sëriñ Xaadim docteur nee na sëriñ Xaalit bi nga xam ne moom la ci bopp njabootu maam Thierno Birame nee na njabootu Daaru Muxti gépp am nañ mbir ci yéen ci ak kër la ci Daaru Muxti ak kër la ci Daaru Muxti noonu ko bokk ne sëñ bi waxee rek bi ñuy wax bi ñuy joxe kàddu yi mu wane ne ñaan gi de sëriñ Moustapha Abs moo ci njëkk a joxe ndigal ne ak ñaan la ak bokk muy lu am solo daal ci ñaan kon kat ñaanu sëriñ Moustapha Abs boobu yow ñaanul tey jii loolu mën nañu wax ne loolu moo andi lii lépp ci barke Cheikh Mamadou Awa Balla kon sëriñ bi nee na nekk gi nekk ban mu ngi leen di gën di tàllal loxo bu baax ngeen gën a takkoo nekk ban sëriñ Moustapha Ndiaye mii nga xam ne nag moo nekk seen génn sëriñ bi nee na mu ngi leen di xamal li nekk moom muy day ku mat jëwriñ la lépp lu ngeen ko fu ngeen ko teg fee mu leen nekk ci Daaru Muxti lépp lu ngeen fa war a taxawal xam leen nag ma ngi leen fay taxawal tànk yi yéen ñi nekk Touba itam li ngeen ko war a taxawal bi yéen ngi taxawal bi ci Touba di ko andi ci moom ndigal di ko jox mu di jóge ci loxol di jóge ci turu si def bi sama kon sëriñ Xalit nee na ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di ñaanal bu baax itam liggéey bi nga xam ne moom la seen maam doon liggéeyal sëriñ Touba doon ko liggéeyal Cheikh Ibrahima Fati doon ko liggéeyal sëriñ Mamadou Awa Balla fa ngeen ko bëgg a àggale yëpp yàlla ngeen ko fa àggale te kenn bañ a am gàllankoor mboolem njaboot yëpp sëriñ si yéen sëriñ si seex si ak taalib yi topp seen ginnaaw góor ñi jigéen ñi mag ñi ndaw ñi ñëpp nee na mi ngi ñaanal bàyyiwul kenn bis bi daal na nga xam ne bisu ni ñu ko waxee léegi bisu maam Thierno Birahim la ndax bu ñu waxee sëñ Mbaye Ndiaye ci Daaru Muxti defe naa ne gone yi ndaw yi gën a tuut sax yi mujj judd sax bu dee sëñ Mbaye Ndiaye ci yoo xam ne sëñ Mbaye Ndiaye ci mooy dara ndax xamoon nañ pas-pasu diineem xamoon nañ pas-pasu ak taalibeem ci lépp lu maam Thierno Birahim mos a war yoon sëñ Touba sëñ Mbaye kenn mosu ko càmmoon ba ñu ko wuutu ginnaaw ba sëñ Baba mi nga xam ne yàlla ko yàlla dolli ay leer ak mbiram ba mu nekk moom mi nga xam ne moom moo fi nekkoon itam taxawaay bu rafet ginnaaw sëñ Mbaye ci jotaay bi mu taxaw ko taxawaay bu rafet ba bàyyee ko ci loxol njaboot bi sëñ Moustapha mi ak magam bi di sëñ Sabar ak njaboot sëñ yëpp taxawaay bu rafet boobu daal sëñ bi nee na dañ leen di ñaanal mu gën a dëgër bis bi daal bisu ñaan la ni ñu ko waxee léegi ñaan nag sëñ Touba dafa ne woon ñaan day dana jëriñ sax koo xam ne kii day dund waxuma laa ko fi bàyyi ko ndax dana ki fi bàyyi ko boo ko yeewoon tey la mu gën a xel leen ci barsax mooy bu ñu waatoon def ci benn seconde képp ngir mën a jëfaat lu baax jëf ju baax jii ñu ñaanal di fàttali ko maam yi nag ku ne xam na ne tey li ci wàcc ci kaamil li ñu fi def ci salaatu ala nabi ak li ñu fi def ci ñaan lépp ak li ñu fi jàng ci xasida lépp
ñu ngi ñaan mu dem ci téere yu sëñ Mbaye Ndiaye Thiel ak mboolem njaboot gëm fa nekk yëpp waaye ñun ci ñoom sax waaye mën naa jàll ci biir bi yëpp ndax mboolem lañ ci ñaan mën naa law ba am ci ñoom kon sëriñ bi nee daal na ngeen xam ne dara kër gi daal kërama ab ëtt la ci Daaru Muxti lépp loo xam ne xew na leen wóor na ci Daaru Muxti la xew la xew Daaru Muxti fii la xew ndax xam ne seen pas-pas ci yoonu sëriñ Tuubaa ci ëtt maam Cheikh Ibrahima ci ëtt sëriñ Modaw Balla kon sëriñ Kosso nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm ni mu ko waxee léegi nit di leen dolliwaat bu baax ci suñu Moussa Ndiaye nii pas-pas bi nga xam ne am na ko ndax ku ne xam ne nit ku am xam-xam la nit ku yaru la nit ku baax la ku leen taxawal ci fa ngeen war a taxaw itam kon sëriñ bi nee na mi ngi sàkku ci yéen ñëpp njaboot gi ngeen ñaanal ko mu gudd aw fan ba yéene yi nga xam ne am na ko ci kër Sëriñ Mbaye Ndiaye Thiel am ko ci yoonu Sëriñ Tuubaa kër Sëriñ Maam Cheikh Ibrahima Sëriñ Modaw Balla yàlla suñu borom àggaleen ko ne leen wóor na daal lépp lu ngeen ko war a taxawee Sëriñ Moussa Ndiaye mën leen koy taxawaay bu mat képp ku fi nekkal borom Daaru Muxti gërëm ko sëriñ Bassirou Anta Diop ñu fi mujj bu yàggul rek bi sëriñ bi toogee xalifa ak ñi ko jiitoon bi sëriñ Cheikh Khady sëriñ ñun ñëpp ku ci toog xalifa rek man ci sa ginnaaw na ko maam ñu doon defee ànd ak pas-pas bu kawe dina jàppale ci liggéey ba sëriñ Khady Mbacke ñi nga xam ne moo fi toog ñu ngi ñaan yàlla suñu borom bàyyi ko fi noonu la taxaw ci ginnaawam dina ci jàppale ci liggéey bi ndax moom nitu xam-xam la nit ku amul yar la nit ku amul teggin la nit ku amul taal ku yàlla may am xel jàppale la lu muy doon at yi xëy na néew ci liñ ko war a wax ci saa yi waaye noonu la ko yàlla suñu borom defalee bu bëgg lu baax kon ñu ngi leen koy seeral yéen njaboot gi nga xam ne yéen ay bokkam ñu ngeen xam ne daal Daaru Muxti lépp luñ fay def ci lu baax sëñ Moussa Ndiaye mi loxoom nga ci li ñu def ci xam-xam man ca li ñuy def ci lu baax mënul wër loxoom nga ci kon ngeen ñaanal ko bu baax ba jëwriñ bi mu leen nekkal foofu mu gën cee taxaw bu baax sëriñ bi daal kàddu yi la sëriñ Kosso ne woon nañ ko jottali njaboot gi ci teew yëpp mu jógee ci sëriñ Xaadim docteur jóge ci sëriñ Xaadim bi nga xam ne moom la ko yàlla teg ku nekk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima bis bi daal ñaan yi fi ñaan yàlla ko yàlla suñu borom nangu tax ko nangoo yàlla na ko dugal ci téew bi yiw maam yu baax yi ñu tudd moo leen suñu maam Cheikh yu baax yi yëpp sëriñ Mbaye Ndiaye mi nga xam ne moom la ñuy fàttali ko tey yàlla suñu borom dugal ci ñaan yi ci téew bi yow ak mboolem njaboot jëm fa nekk yëpp di ñaan bis bi itam yàlla nañ ko teewaat na gën dégg te lépp luñ ci def ci lu baax yàlla nañ ko yàlla fulal luñ ci rëcc yàlla ko suñu borom jégal sëriñ bi nee na kàddu yi la amoon ci li ñuy jot li ci turu sëriñ Xaadim ci turu sëriñ Xaadim ñu ñaan suñu borom ñu fekkewaat ko dé kenn bañ mag jërëjëf lépp lu ci jub nag ci sëriñ bi la lépp lu ci doon nag ñu war a xëy na ci ñun la dese ñu leen di jégalu baax a baax di sant bu baax mbokk yi taalib yi fi teew yëpp yi aju ci kër Sëriñ Mbaye ak yi ci aju yëpp bàyyiwuñ kenn sëriñ bi nee na bàyyiwuñ kenn sëriñ Kosso nee na bàyyiwuñ kenn ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom yàlla nañ ko teewaat at yu bëri léegi ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf sëriñ Modou Mbacke moom sëriñ Bassirou Anta Diop moo ngi moo jël kàddu ci suñu njabootu borom Daaru Muxti yëpp kàddu yi matériel na sëkk kon sëriñ Moustapha moom sëriñ Amadou Cheikh Mbacke la ko dalee léegi ci jataay bi moom sëriñ Cheikh Say Mbacke di leen kenn ci kër gi as na léegi ci jataay bi donc fi nga xam ne nag fi la suñu tey waroon a yëwee ko ñaan ak sëriñ Kosso bi wax nañ la ko yitte moo taxoon ñu sax ñu boole kàpp yëpp jox ko sëriñ Modou Mbacke moom sëriñ Bassirou Anta Diop tënk seen kàpp kon xam naa sëriñ Moustapha dañ lay jox kàpp gi ngir kilifa yi sëriñ Moustapha asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi nee na ñu ngi nuyu mbooloo bi yëpp di nuyu mbokk yi fi teew di jaaral nuyoo bi ci sunu waajur sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo toog toogaayu sëriñ Mbaye Ndiaye Thiel ak ay rakam yëpp muy sëriñ Kosso ak sëriñ Moustapha ak seen doom ju baax ji sëriñ Mbaye Ndiaye moom sëriñ Baba
ñu ngi leen jot li nuyu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke. ñu ngi leen jot li nuyu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Souhaïbou. moom mi nga xam ne. kër gi day këram. kër gi day këram. ndax li mu doon ci borom daaru. ndax li mu doon ci borom daaru Mouhty. ba noppi borom daaru. ba noppi itam borom daaru Mouhty. fobaat waajuram. fobaat waajuram. jox ko Serigne Mbaye Ndiaye. jox ko Serigne Mbaye Ndiaye cën. ba mu am ci leer gi ñuy wax Serigne Koso. ba mu am ci leer gi ñuy wax Serigne Koso Ndiaye. ñu tuddee ko borom daaru. mu tuddee ko borom daaru Mouhty. bokk Serigne Cheikh benn waajur. mu bokk ak Serigne Cheikh say benn waajur. moom it di nit ku baax. moom it di nit ku baax. yàlla baaxal. di nit ku yàlla baaxal. moom Serigne Koso Ndiaye moom Serigne Mbaye cën. teew fi Serigne Cheikh. mu teew fi nag teewal fi Serigne Cheikh. fekk fi njabootu borom daaru. fekk fi njabootu borom daaru Mouhty gi. te man ak ñoom. te moom ak ñoom. dañ di benn. dañ di leen rek. ndax ñoo bokk daaru. ndax ñoo bokk daaru Mouhty. borom daaru mooy suñu maam. borom daaru mooy suñu maam. ñoom ëppale wuñ ko ci. nee na ñoom ëppale wuñ ko ci. buñ fi fekkee Serigne Koso. buñ fi fekkee Serigne Koso moom Serigne Moussa Absa. li nga xam ne suñu mag la. li nga xam ne mag la ci ñoom ci moom. waaye nag di sama xarit. waaye di xaritam nag. sama lépp. di léppam. nit ku baax. di nit ku baax. di murid saadix itam. di murid saadix itam. mu ànd ak ay rakam. mu ànd ak ay rakam. ñu fekk ñu fekk Serigne Modou Kara Sylla. fi Serigne Modou Kara Sylla. borom diwaan. borom diwaan. nga xam ne ku ko xam. nga xam ne ku ko xam. xam ko borom daaru. xam ko borom daaru Mouhty. ndax maamam Serigne Mapaté Sylla. ndax maamam Serigne Mapaté Sylla. kenn jiituwu ci borom daaru. kenn jiituwu ci borom daaru Mouhty. moom mii mooy Baye Fallou borom daaru. moom mii mooy Baye Fallou borom daaru Mouhty. bu ko defee. nee na bu ko defee. Serigne Moustapha Ndiaye. ñu ngi lay sant. ñu ngi lay sant. di la gërëm. di la gërëm. sa taxawaay boo xam ne. ci sa taxawaay boo xam ne. mat na sëkk. matale na sëkk. njaboot gi. ci njaboot gi. ak ci liggéeyu borom daaru. ak ci liggéeyu borom daaru Mouhty. lii lépp ci liggéeyu borom daaru la. ndaxte lii lépp ci liggéeyu borom daaru la. na nga war a taxawee ci daaru Mouhty. na nga war a taxawee ci daaru Mouhty. taxawee nga ko. taxawee nga ko. njaboot yëpp seede nañ ko. ba njaboot gépp seede nañ. taalibe yëpp seede nañ ko. taalibe itam seede nañ ko. nga taxaw fii ci ëpp Serigne Mbaye Ndiaye. nga taxaw fii ci ëpp Serigne Mbaye Ndiaye cëll. lépp lu koy jëmee kanam. lépp lu koy jëmale kanam. yaa ngi ci. kon ñëpp amel nañ la sax. kon ñëpp amel nañ la ak cant. ñëpp amel nañ la ñëpp amel nañ la ngërëm. gërëm. Serigne Koso nag. Serigne Koso nag. waajur la. waajur la ci moom nii. Serigne Cheikh mi ngi leen di jot li. Serigne Cheikh Ahmadou Souhaïbou nee na mi ngi leen di jot li. ni fu mu mën a nekk. ni fu mu mën a nekk. ci ndigalam rek la fa nekk. ci ndigalam rek la nekk. mboolem lu ko war. mboolem lu ko war. ci diggam ak Serigne Cheikh. ci diggam ak Serigne Cheikh. ak diggam ak njabootu Serigne Cheikh. ak diggam ak njabootu Serigne Cheikh. ñu ngi leen di xamal ni. mi ngi leen di xamal ni. lépp mi ngi koy matale. lépp mi ngi koy matale moom Serigne Koso Ndiaye. dafa mu nekk yëpp. te fa mu nekk itam. liggéeyal Serigne Touba rek ko baax. liggéeyal Serigne Touba rek moo ko fa bàyyi. loolu nee naa ko jot njaboot bi. nee na loolu nag Serigne Cheikh waxoon na ni na ko jottali njaboot gi. ba njaboot gi xam ko ñu seede ko. ci digganteem ak moom. mi ngi sant ñëpp. di gërëm ñëpp. di jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf Mbacke Balla kàddu yi matale na sëpp. kon suñu safa. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. mbokki kilifa yi ginnaaw bi ñu sant yàlla bi ñu ci nabi alayhi salaatu wa salaam ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp di leen balu am leen balu am ci kàddu yi samay kilifa muy sëriñ Abdou Samad sëriñ Koso ci laay waxe kàddu yi ak kàddu yi nga xam ne maa ne ci seen kanam fii ci kër gi kàddu yi nag kàddu yi dara lu may kàddu yi sant ak ñaan di jiital ci ñaan gi Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér
xalifatu Cheikh Ibrahima borom daaw moom it bu ñu yàgg ko wér. ginnaaw bu ñu ñaanalee ñooñu nag délégation bi ñu jaar mbokk yi fi jaar lim nañu waaye mënuñu ñàkk sant bu baax ki nga xam ne kilifa la te bokk ñi fi njëkk tey si muy Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad waaye nit ki noonu dañuy sante Serigne Koso mi nga xam ne mooy suñu kilifa di sant Serigne Moustapha mi nga xam ne moom it suñu kilifa la suñu lépp la moom say Cheikh tay la waaye Serigne Moudou Kara mi nga xam ne dama ko bëggoon a njëkk a tàmbalee waaye dama ko mujj bëgg a mujj ndax li tax waaye di sant bu baax mbokk yi nga xam ne teew nañ sëñ Modou sëñ Bassirou Anta Niang ak kilifa yëpp di sant monsieur le maire bu Darou Mouhty monsieur Madiop bi tey ak ay action ak ñi àndal ñëpp waaye di sant sama xarit Alaaji Mandoo Doy di bu baax moom it sant bu wér waaye di sant bu baax sëriñ Abdou Mbacké moom sëriñ Cheikh Khady waaye di sant bu baax mboolem koo xam ne nii ànd nga ak ñun ci bis bi ñun waa Kër Sëñ Bay ñoo xewle du ñu lim ab daayira du ñu lim góor du ñu lim jigéen waaye ñun ñoo xewle du ngeen ñëw wuusi waaye nag teewul ci loolu jàpp boo gis day wax jàppal diw bàyyi diw daayira Touba Mbaye ci jiitu Sëriñ Saliou Ndoye dañoo taxaw ci bis bi taxawaay boo xam ne tubaarkàlla nañ ko defee dañ koo def ba ko raw kon ñu ngi leen jël ak cant waaye di sant itam ñi nga xam ne ñooy daayiratu Xidmatul Xadim ci seen taxawaay bu rafet ak ñetti fan yi ni ñu organisé yi waaye di sant bu baax a baax itam nag bokk yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci bis bi sëriñ bi sant nañ bu baax cant yi buñ leen ci tuddee rek ne leen tudd nañ sëñ Xaadim docteur nga xam ne mooy kilifa kër gi waaye di sant bu baax a baax nag ñi nga xam ne ñooy autorité yi taxaw nga xam ne ci suba ba léegi ñi ngi fi taxaw fi taxawaay bu rafet waaye di sant nag mbokk yi nga xam ne ñoom laa seqal sëñ Mbay ndax jataay bii day ñaari jataay yoo xam ne mooy génn jublu tant bu mel xaw a mel nii xaw a demee nii ma nga toll ci jël ja waxtu yi ñu koy def lu mel nii ngir jaboot ba féete foofa te waxtu wi ñu toll mënu leen a may ñu àgg fii ñoom ñu féete la ko foofa loola day lu am solo waaye di sant koo xam ne mënuñu koo ñàkk sant muy sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Soxayb ndax bi mu yëgee bis bi ab audio la def daal di koy yónnee ne As-Samadiyya de ñu élection boobu ubbil na ko njabootu sëñ Mbay lañ ci war a def lépp nañ ko ci def nga xam ne jox nañ leen ko plateau ci suba ba léegi ñu ngi fi te buñ laa jaatul leen ñu jox leen waaye nag di sant caméraman yi nga xam ne ñoom lañ fi yabal ñoom it ñu ànd ak pas-pas ci liggéey bi de di sant daal képp koo xam ne participé nga ci bis bi moo xam ku mën a doon lim moom moo jëf waaye ku mën a doon rek dañ la sant liggéey yàlla nag li tax mu am solo da lay wóor ne kenn ku nekk ci ñun bis bi nga ganee àdduna am na ñoo ganee ndool àdduna te ñooñee ñàkk a nekk ci lu leer bi nga ñàkk a nekk ci lu leer tax na fàtte nañ leen bu yàgg ku ñu wax sëñ Mbaye Ndiaye Thiel di la wax ne année 1892 la ganee àdduna nga xam ne moom ganee àdduna ci 1900 yi sax par jëfam ak i waxam ak i ñoom defaral di continuer ba léegi loolu day wane ne lu am solo la ndax bàyyi na fi njaboot goo xam ne la tàmbalee ci sëñ Odike bay njëkk xalifaam jaar ci sëñ Mor Sine ba ci sëñ Baaba mii ngi bu yàggul ñun ñëpp yàlla ni yàlla doole gërëm ak njabootam yañ àndaloon liggéey ba ci sëñ sama mii fi ne kenn ku nekk lay sa yitte mooy lu yëkkati mbirum sëriñ bi te loolee réussir nañ ko bu baax a baax ki nga xam ne mooy préfet bi danañ ko sant ndax sëñ Mbaye Ndiaye même moo ko demal ba mu demee ba mu ko présenté yëf yi dafa jël disposition boppam wax ne li tàmbalee ci ñi ko séqal
foofu sax laay taxaw sant commissaire ndax li mu def lu am solo la sëñ Mbay disposition yi yëpp dañ ko jox ba ci ne ko sax effort sappoor képp koo xam ne nii dañ ko fa soxla ubbil nañ leen seen i gut ngir bis bii def ko defee bu rafet woo xam ne loolee moo ñu def autorisation bi ñu mën a baare tali bi ñetti fan kon kooku it danañ ko sant waaye sëriñ bi sëriñ Koso ñi ngi lay yóbbante ci sëriñ Xaalit mu jaar sëriñ Xaalit ñun ne njaboot sëñ Mbay Njaay jël amuñu fayu Cheikh Ibrahima Faty ndax li tax ñu ne amuñu fayu Cheikh Ibrahima Faty mooy ñun suñu waajur bi muy ñëw ci Cheikh Ibrahima Faty ginnaaw bu jógee ca daara alquran ja diir bu gàtt dafa am xista bu ko dal boo xam ne xista boobee damay ragal ne moo konne ci njabootam ba léegi dafa ñëw ci borom daaru ànd ak lenn ci ay bokkam xëy nañu toog diir bu gàtt bokk ya dellu moom mu toog avant ñuy dellu nag am ay xéewal yoo xam ne ni ñuy def donga daara ñu ko yónnee ñu yónnee leen lu baree bare kenn ku ne ñu yónnee la jëwriñ ji biñ dikkee ba teg ko ci loxoom mu koy séddale ñu ne diw sa nijaay li jox lii diw sa yaay li jox lii diw sa nijaay li jox lii sëñ Mbay ñuy xool bagage di xool ba mu jeex amu jëm bu ko sëy ba faat yégée ne ko waaw Babacar dangaa amut ci liñ doon séddalee mu ne ko lii kët dafa jógee ca seeni nijaay ak seeni baay jógewut suñu yaay suñ astaghfirullah seeni nijaay ak seeni yaay dafa jógewut suñ baay ñii seeni nijaay ak seeni yaay ñoo leen yónnee lii mu toog di dong bu yëranteel def bu ñuy séddale te amul Seydou Faty waxanteeg moom wax joojee ca barab boobee ci foofee yoo xam ne mën nañu ne ci li defal mbiram de boobu mu ne ko saa yoo toogee yow Babacar ci sama wet dégg samay ndigal bàyyi samay tere dinaa la féete fi bàyyi di féete doom féete la fi nijaay di féete jarbaat waaye féete la fi yaay di féete doom dinaa nekk sa day nekk sa nijaay nekk sa baay sëñ Mbay daan ne ko man Babacar de yokk naa sama jaayante bis ni ki tey yeesalaat naa ko amatuma soxla ci ndey amatuma soxla ci baay amatuma soxla ci nijaay kon jataayam boobee ak bañee demee ba julligee ba noppi borom daaru woo ko ca daara ji mu ñëw mu yëkkati reer ba mu doon reeree jox ko yëkkati ndox ñaan ca jox ko ne ko demal tëri ba suba jàpp naa ne loolee mën naa may borom sëñ Mbay lu ne ndax borom daaru moom sëñ Touba mën na koo may lu ne loolu tax ñun amuñu fayu borom daaru ñu ngi leen koy seeral waaye ci biir loolu itam ñu wax ne sëñ Modou Kara Sylla sant nañu la ba ñu ko guddal ndax bi sëñ Basiru Anta Ñaŋ rahmatullahi alayhi amee xelum ak xalaatu moom daal liggéey borom daaru bi bari na ci lu mu def waaye am na ci loo xam ne moom defagu ko te mooy boole njabootu borom daaru gii di tudde seex yi nisër na ko ñaari fan ñett man ak moom ak sëñ Dan mu ciy waxtaan mu def ko ordre suuf am na ci bis boo xam ne sax sëñ Dan bi mu xëyee dane ma sëñ bi nee na bu naajee nañ fi ñëw ma dem fa mu ne ma lañ doon waxtaan daal ci mbirum dajale seex yi daal sama xel da cee nekk biig ba léegi daal may tooñ ne ma waaye yow nag ku xam jamono nga ku muus nga léegi yow noo ko gis ma ne ko de Mbàkke yow loo defee noonu la mu ne ma nag damaa bëgg ku jël ku mel ni sëñ Modou Kara Sylla waxaguma ko waaye def ko mu ne ci seen kanam ndax mate na ko ci noonu lañ ko door a yëgal sëñ Modou Kara Sylla bi ndax yëgut tiinut xalaatut ne dana jiite lu mel nii pour mu leer ñëpp mbooloo mi def na ñetti fan mënta amatul sëñ Basiru ne ma loo jàpp noonu lañ ko tuddee ma ne ko tooñ ko tuddee daayiratu Hisul Abraar daayiratu ma xaale ko niiraan xam nga njàngkat arab rek di jëli tur bi ko jox mu ne ma daal sama xel daal da ci ne mooy miftaaxu nasri caabi ndimbal nañ leen ko tuddeel noonu ci lañ door a jot sëñ Modou Kara Sylla mi wax ko kon bokk yi nga xam ne yéen a dagg seen yitt ci suba ba léegi ñëw toog ci jataay bii jóge ci kër seex yu fasanti koo ànd ak sëñ Modou Kara Sylla mi ak jamono ji ni mu xate te ku ne man koo xam ci sa bopp ngir lan ngir dundal baat boobee ñun de amuñu seen fay sant nañ leen bu baax sant nañ kër yi ngeen bàyyi ko waaye sant nañ sax seen enveloppe bu am solo bi nga xam ne da ngeen koo dajale indi ko ci bis bi te lépp ngeen def ko rek ngir rafetal gi ngeen rafetal nag xam nañu ne ah da ngeen di rafetal rek waaye kenn ku nekk am na lu doy sëkk gis nga lii dëgg tey dëgg lii nga toog ci ëttu sëñ Mbaye Yaay Jëll wax ko wallaahi boo toogal ci beneen ëttu loolu ngay wax ndax genn defar ngee te ñëpp la defar
nit da ngay gëm ne li la yàlla defal wala mu defal ko sa baay wala mu defal ko sa maam du moom dong defal na ko ñeneen defal gi mu ko defal ñeneen nag nangu koy nangu da lay dimbali boo demee mbëri la fa am mooy li am fii kon ñooñu des ñu ginnaaw nga dem sam-sam noonu nga dem njoppan gi noonu nga dem feneen ak feneen la fa am mooy li am fii ndax benn defar la muy Cheikh Ibrahima Fati kon loolu moom suñu xol sedd na ci rafet nañ ko bu baax a baax waaye nag di sant bu baax a baax nag sëñ Mor Talla Fall rajo Benno ndax sëñ Mor Talla Fall bi nga xamee ne jub nañ bis bii dañ cee wax mu ne ma saa yu appel bi noppee na nga ko indi yéex gi ak weer wu yéex a feeñ weeg feeñ naag feeñu di tax na sëñ Mor Talla Fall soññaat na ma ne ma ndax fu yëf yi toll mu mel ni day yëfi boppam en tout yëfi boppam la te nag li lépp da ko def gratuitement di ko jàllale ñetti yoon par bis ak rajo ni mu seere sëñ Mor Talla Fall taxaw ci taxaw goo xam ne bañ ca àggee mu yebal Moudou Muxtaar mi ne ko jataay ba boo demee bu la fa dara wëcc na nga teg lépp te itam defu ko ngir yaakaar ci benn dërëm ndax duñu ko jox benn dërëm te ku ne xam ne rajo ni mu seere waaye nag di sant rajo Darou Mouhty ñoom itam jàpp nañ ci ndax bis bii day bis boo xam ne toujours ñaari communiqué da ciy am ndax mbokki taalibe yi féete Thiel ak yi féete Touba te yëpp nekk ci genn buum te ñu koy defandoo ndax genn njaboot gee am na ñoo xam ne dañuy dem fii ndax lan ngir barkeelu ñaari communiqué yëpp bu ñëwee rajo Darou day jël yëpp jàllale ko lam ci jublu mooy laa nufarriqu bayna ahadin dañu waxam ci yonente yi loolu lañ bëgg mooy duñ tàqale kenn kon yéen njabootu sëñ Mbay muy góor muy jigéen na ngeen xam ne sëñ Abdou Samad nee na jëwriñam sëñ Koso nee na sant nañu leen bu baax da ngeen góorgóorlu te xam ne yoon waa ngi nii lii rek mooy mbir mi te góorgóorlu nag mi ngi ci saa yu sëriñ bi bu wootee ngeen xam ne sëriñ bi moo woote na ngeen doon def di génne seen i juróom ak seen i fukk ak seen ñaar dërëm di joxe bañ am addiya ay addiya daane ci kanam yoo xam ne su boobaa da ngeen góorgóorluwaat ndax ruuk ak taalibe bi mooy addiya suñu waajur de di sëñ Mbay wax nañu ne buñ demee ba maral masa am wala tawat tàbbi ca dëkk ba ni ñu daa def di def ay docteur ak yooyu moom li mu daa def dañ daa xëy lal mbalaan ca penc ma wax ne addee Ceerno Birahim lu waaye am indil ñi am fukki dërëm ñi am kilo pepp ñi am ñebbi ñi am ñu dajalee ba jant so bu fajaree ndaw yóbbu indi seen Ibra Faati wala mu seex mu daw balla mu ñaan ñu dikk loola daal di saafaraw kon ñun loolu mooy suñu njiglaay nañ ko gën a bàyyi xel bu baax di jégleel ak cant nag sëñ Mbay mii doom la ci man daj na loo xam ne wóor na ma ne bu ko neexoon mën na koo bañ a daj waaw waaye nag da koo sëñ ta bañ ndax li tax ma ne sëñu koo bañ da caa bokk ndigal li baayam sëriñ Moustapha joxoon ko ko te bokk sëriñ Moustapha di jox ma teew mu wëlbati ko bokk ci kon kooku moom sëñ ta bañ buñ ko santee dañ koy sant nii rek waaye daanaka jël woon sant sax bis bi mu jub see nag dafa am ñaar ñoo xam ne ay jigéen lañ dañ leen sant ndax ku ci ne danga maa woo téléphone wax ma sa pëstéef sa pas-pas fi bis bi toll boole ko àgg ci sax taxawaay bu rafet boo xam ne muy soxna Faati Mbooj ñu koy soxna Mboojaan ak soxna Mbeen Silla te noonu ñu def ne la seeni nawle seeni morom def nga xam ne kon ak yitte ak bëgg ak yitte woo mi ngi fi kon mbokk yi bëgg ñoo guddal ndax waxtu wi xat na te jamono ji tàng na te kilifa yi xëy na yitte yi bari na waaye daal sëñ Moustapha ñu ngi lay yóbbante sëñ Seex moom bi sëñ Baalo door a génn àdduna dañ dem fa def ko suñ siyaar boobee lam ñu waxoon ba léegi jalane parce que maa yéene ànd ak yéen liggéey bi fu ngeen geesoo gis mu may seen nday di seen baay loolee sëñ Seex jalane ndax dañul di nemmiku li muy nekk ci ay at kër gi bi mu door a pare xëy nañ xëy rek fekk mu taal oto ñëw doonte nga xam ne fekku fi kenn waaye safoo gum ñu safoo yëg ne kenn la ci njaboot gi tax na mu taal oto ba dikk dugg ci kër gi dugg ci ëtt bi ñëw laaj yay bari safoo gum ñu safoo taale na fi oto dem ba àgg cëll doonte wàccut ba dugg ci kër cëll ga xool xàmmi ko fàttaliku dem loolu nag mbégte la ci ñun yëg-yëg la ci ñun kon sëñ Seex ñu ngi koy sant am ñu payam di sant mboolem koo xam ne teew nga fi moo xam tudd nañ la wala tudd ñu la jànkati alxuraan yi mënuñu leen a ñàkk a sant ndax ren liñ fi wàcce ci ay kaamil mësta am kaamil yu toll noonu li ma dalaat ci ay kaamil ne wàcce nañ ko mësta am kaamil yu toll noonu kon sëriñ bi ñu ngi lay seere loolu jànkati xasaay bi ñoom it sant nañ leen bu baax caméraman yi képp koo xam ne ñëwoon nga fi ngir taaral bis bi
njiiti daayira yi mbokk yi ñi jógee fu sori bàyyi seen yitte ñëpp yëg nañ lii ndax ñun dañuy nekk nitu activité boo nekkee nitu activité da ngay xam ku bàyyi ci aw waxtoom dara daal lu mu néew néew jox la ko da ngay xam ni mu seere ñun dañ leen sant ba pare di leen jégalu ndax jamono ji moom moo xam kon nag ñu ngi taxawlu fii di balu àq ñëpp di balu àq ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw waa koñ bi mënuñu leen ñàkk a sant ndax bis bii bu ñëwee am na ci ñoo xam ne sax dañ lay woo téléphone sama kër na nga ko boole ci dal yi muy lu yéeme nag dañ sama kër na nga ko boole ci dal yi nga xam ne lu am solo la damay bañ a tudd ñenn nag di bàyyi gis waaye waa koñ bi ñëpp la ñu sant am na ci bagage yoo xam ne buñ ko doon luyee xaalis bi weex tàll lay doon waaye waa koñ bi ñoo ko jël indi ko loolu ak xërt ak bëggati mënu koo weesu ñi nga xam ne ñoo ñu ubbi suñu kër nga xam ne dal yi ay dal yu bokkul la ñooñu sant nañu leen bu baax moom daal képp koo xam ne daal def nga ci misqaala sarratin lu mu tóot yàlla mi nga xam ne moo xam lu feeñ xam lu nëbb xam na ko yàlla nañu suñu borom boole fay ci barkeb sëñ Touba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bismil ilaahil xaadiril muriidi moom lu ko soob lay def ci ab muriidi bismil ilaahi xaadiril muriidi moom lu ko soob lay def ci ab muriidi